الكريم صلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ñu taxawoon ci àllarba ji jàll wala tamuutunna illaa wa antum muslimun wala tàmbalee tey ci am kuntum shuhadaa iz hadara Yaquub al-mawt ndax boo xam ne jàng nañ ko bu yàlla def ñu yam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. xanaa ñu fàttaliwaat tuuti ci ginnaaw waxoon nañ ne sunu borom subhanahu wa taala mu waxee Ibrahima ne ko womatul. Ibrahima da ko wax ne ko man de womatu naa ñeel yàlla mi nga xam ne moom mbindeef maanaam kon daal mën nañu wax ne yàlla da koo digal ixlaas maanaam mooy istislaam womatu mu daal di tontu loo xam ne dëppoo na ak sharia dëppoo na itam ak qadar muy aslamtu li rabbil alamin. mu ne wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaquba am na ñu ko jàng ataf ko ci Ibrahim am na ñuy jàng itam wa Yaqubu te loolu sax moom la ñuy jàng ñun ci riwaayat Warsh. maanaam wa wassa biha jooju mufassirun yi dañ cee wuute fu muy dellu. am nañu ne mi ngi dellu ci diine jooju nga xam ne ci la Ibrahima nekkoon wa wassa dénkaane na Ibrahimu nekk faa'il yi biha ci diine jooju mu nekkoon daf koo dénk banihi ay doomam nga xam ne kon banihi day mel ne mooy maf'uulun bihi mi ñooñu la Ibrahima dénk diine ji mu nekkoon muy lislaam. am ñu ne biha ji mi ngi dellu ci iz qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. maanaam loolu yi nga xam ne moom la yàlla sàkkoon ci moom tamit mu womatu mu ne man womatul naa yàlla mi nga xam ne moom nit ñi
loolu itam Ibrahima daf ko dénkaat ay doomam ne leen lu yàgg-yàgg na ngeen fexe ba bokk ci ñi nga xam ne yéen seen borom ngeen di wamatul kon mufassiru ni am na ñuy wax ne kon bihaa jooju mi ngi dellu ci kalimaat yooyu loolu moo tax ñu xel ci loolu sàmmonteeg moom ba wax wa ñuy faatu kenn ku ne itam ba ngay faatu nga jéem koo dénk say doom ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw wax ne kenn ku ne diine ja nga nekkoon te muy diine joo xam ne ju wér la di wéetal yàlla gu àndut ak genn rax soo demee bay génn àddina itam war ngaa nemmi ko say doom ba xam ci loolu nga leen di bàyyi am léegi bu ko defee bu ñu waxee ne wa Yaquubu maanaam kon dañuy wax ne Ibrahima ni mu dénkee woon ay doomam ci baat boobu bu fekkee nañ ko delloo ci baat bi wala ni mu dénkee woon doomam yi diine jooju kadalika wa Yaquubu itam dañ ko ataf ci Ibrahima nga xam dañ naan wa Yaquubu itam moom tam dafa dénk ay doomam bi nga xamee ne yàlla def na muy waaj génn àddina dénk na ay doomam itam laaj leen ñoom ci jën diine lañ nekk ñu tontu ko tontu loo xam ne lu dal xel la loolu mooy su fekkee nañ ne wa Yaquubu dañ koo jànge wa Yaquubu mu nekk at ci Ibrahima jooju teewul itam am na ñoo xam ne dañ naan wa Yaquuba di wane ne maanaa Ibrahima ba muy dénk loola ay doomam te mooy Ismaila ak Ishaq daf koo dénkaale ab sëtam daf cee dénkaale ab sëtam ndax Yaquuba ab sëtam la loolu am na ñu ko wax nañ ne loolu mel na ne wér na nga xam ne dañoo bëgg a saxal ne Ibrahima ba muy dénk ay doomam diine jooju Yaquuba mi nga xam ne ab sëtam la dafa bokkoon dafa teewoon mu dénkaale ko Qushayri ci mufassiru ni lañ bokk ci li mu nettalee ci Qurtubi nee na Yaquub moom mi ngi juddu ginnaaw bi Ibrahima faatoo waaye Ibnu Kasir nee na loolu wax dëgg dafa aaja dalil bu wér a wér li nga xam ne mooy zahir daal wallahu aalam mooy Isxaaq mi nga xam ne fii Yaquuba moo ko jur Isxaaq bàyyil xel ne Yaquuba moo ko jur maanaam mi ngi judd ci dundu Xaliil maanaam mi ngi judd ci jamono bi nga xam ne fii Ibrahima mi ngi dund maanaam daal ci maamam bi maamam di dund boobu fekk noonu ndax lu ko war a lan moo wan dalil boobu mooy suñu borom subhanahu wa taala dañoo gis ne ci alquran saa bu dee bégle ci ñaar yooyu lay béglee mi ngi wax ne fa basharnaha bi ishaqa daane wa min wara ishaqa yaqub kon loolu xamal nanu ne ishaqa mi nga xam ne si yaquba mooy baayam fekk na fi maamam ci nga xam ne si mooy Ibrahim teewul itam am na ñoo xam ne buñ ko nasabee dañuy nazul xaafis dañ koy nasab maanaam ci ne dañoo nocc xarfu jarul te loolu xamis na ko ci làkku arab wax nañ daal Yaquba bu fekkoon ne nekkutoon ci seenu dund ñoom ñaar kon tudd gi ñu koy tudd ci biir njabootu Isxaaqa du am benn njëriñ waaye dañuy gis saa bu suñu borom subhaanahu wa taala di tudd daf ko ci boole waale bokk na ci la wax suuratul Ankabut wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaqub wa ja'alnaa fi durriyatihi nubuwwata wal kitaab beneen itam mu ne wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba naafila kon loolu li muy tegtale mooy kon ndekete koo kii nga xam ne moom la ñuy tuddee Yaqub maanaam teewoon na dundu maamam googi loolu mooy li nga xam ne suma la ñu notoon insha allah wa waffa biha Ibrahima bani wa Yaqub bu fekkee ne dañ ne wa Yaqub nag ci boppam maanaam na Ibrahima dénke woon ay doomam muy Ismaila ak Ishaq moom tam dafa góorgóorlu bu fekkee ne yàlla defoon na mu fekke woon dénkaan loolu ba gis ne kan ndekete bi waaj a faatu da ngaa war a nemmi ko sa njaboot ba xam ci diine ji nga nekkoon ci lañ nekk wala déedéet moom tam moom Yaquba moom itam mu dénk loolu ak njabootam ne leen yaa bunayya inna allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun yéen sama doom yi maanaa inna allaha astafa lakum ad-din yàlla day diine la leen tànnal yàlla diine la leen tànnal kon nag na ngeen góorgóorlu ci seen dund lépp ngeen di jëfe diine maanaam nit ki wërta sax di kaf ci yàlla lim ko rëddal ci aw yoon bu mu war a jaar mu di ca masla di jaar di tegg ca leneen lu bokk teg lool yi ndax nit doomu aadama ci kaw suuf si mu nekk mënu fee doxal boppam lu dul ginnaaw bu ko yàlla wane fi muy jaar te lislaam yàlla def na leer na nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne diine ji njàngale ni wu leer ba muy waaji génn àddina tàll na ay loxoom ne ndax jotal naa saxaaba yëpp maasa ci ne ko jotal nga mu ne ma kon mu wax ne yàlla kon seereel allahumma fashhad kon gannaaw bàyyi na fi diine islam bi leer a leer koo xam ne yaa ngi bëgg a dund ci agréé itam kooku yow yaa ko bëgg a tànnal sa bopp rek waaye diine islam bi moom leer na nañ diine islam bi moom leer nañ kon nit ki daa war a taxoo ak moom ba keroog muy faat ndax kat li gën a bëri mooy nit ki li ëpp ci lim doon dund rek ci lay faatu su doon dund ci ay bidaa ci lay faatu
su doon dund ci ay xuraafaat ci lay faatu bu doon dund ci ay bawaatil itam ci lay faatu maanaam ay lépp lu mu dund rek daanaka ci lay faatu maanaam moo tax ñu bëgg nit ki kéemtalaay gàtt na mu góorgóorlu ci diineel islam jooju ba buy faatu man cee faatu maanaam te itam su ci faatoon li tax mu am solo mooy ci lañ koy dekki ni ndax yàlla ci boppam dafa jaarale aadaam ci ne képp koo xam ne jublu nga aw yiw yàlla dana la tawfiixal ci nga am yiw woowu te dana la ko jàpp ndax amali ahlil jannati xata maa yakunu baynahu wa baynaha illa baaxun aw ziraaun fa yasbiqu alayhi alkitaabu fa yaamalu bi amali ahli naari fa yadxulaha hadis boobu day wane ne nit dana jëf-jëfi waa ajana ba digganteem ak ajana daanaka ab xasab rek moo fi jaar ndekete dogal ba jiitu woon na mu bokkoon ci mbokk nit sawara bu ko defee mu jëf-jëfi waa sawara dugg ko loolu dafa mel ne dafa am tanaqut wala taarud ak li ñu doon wax léegi naan nit ki daanaka li gën a bëri ci lim dund ci lay faat waaye loolu amul tanaqut wala wax ji mu waxoon ci beneen ci même hadis bi ne wa inna rajula la yaamalu bi amali ahli naari xata ma yakunu baynahu wa baynaha illa baaxun aw ziraaun fa yasbiqu alayhi alkitaabu fa yaamalu bi amali ahli jannati fa yadxulaha loolu itam li muy wane mooy nit ki ndekete mën nay jëf-jëfi waa sawara di jëf-jëfi waa sawara ba digganteem ak sawara daanaka ab xasab jaar fi ndekete dogalu bi yàlla ba la ca newoon mooy kii nitu àjjana la mu jëf-jëfu àjjana rek daal di cay dugg loolu amul tanaqut lu tax amul tanaqut mooy dañoo gisaat ci beneen barab boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dafaa ñëw di fa leeral xadis boobu ndax daa wax ne inna rajula la yaamalu bi amali ahli jannati fii maa yabdu linnaas jooju moom moo ñu dimbale nga xam ne li mu doon jëf nii ci comme ni ko nit ñi gisee nii jëfi waa ajana la te mën naa am te suñu borom moom ni ko jëfi waa ajana kadaalika kii jëf jëfi wu sawara itam ci nim fii maa yabdu linnaas mën nañoo jàpp ne jëfi waa sawara la jëf te fekk inda allahi maanaam li muy jëf nekk jëfi waa sawara kon xadis boobu moo tafsir la ci ne maanaam di sa wax amul tanaqut ndax kon ni ñu jiitale ci yeneen riwaayaat yi ni mu ci ñëwee la yaamalu bi amali ahli jannati fii maa yabdu linnaas ak wa bi amali ahli naar fii maa yabdu linnaas loolu suñu borom subhanahu wa taala gën na koo firi ci beneen saar boo xam ne si ci saari suuf yi la bokk mu ne fa amma man aata wattaqa koo xam ne si maanaam aata joxe na li ko yàlla digal ci ay jaamu yàlla yoo xam ne jaamu yàlla yi alal la comme azaka yi wala kafaaraat yi wala nafaqaat yi wala sadaqaat yi ak mboolem anam yiw yi mu ciy dépensé alalam taxaw ne itam jaamu yàlla yi nga xam ne yaram a koy def lu mel ne woor ak julli wattaqa ba noppi wattandiku lépp lu ko yàlla aaye ci yi nga xam ne suñu borom da koo araamal ak mooy yàlla yi wa sadaqa bil xusna maanaam mu dëggal bil xusna mu ne mooy mu dëggal baatub laa ilaha illa allah ak li nga xam ne baatub laa ilaha illa tegtale na ko ci mboolem ay pas-pas ci diine kooku fa sanu yassiruhu lil yusra nun yàlla danañu ko jàppandal mbiram def ko muy mbir mu jàpp ni maanaam nga xam ne danañ ko jàppandal mu wattandiku wépp ay addina maanaam ndax indi na asbaab yi nga xam ne si bu ci nit ci jaaree li ci gën a bëri suñu borom dana ko texeel mu ne waa maaman baxi la koo xam ne nag da ngaa ne ci la yàlla digal maanaam infaqaat yi nga xam ne yéen yi daa nekk waajib yéen yi nekk mustahab fexewoo ci dara nga ne sa bakkan daal mënu laa may ngay dépense sa alal ci yoonu yàlla wastaxna ba nag mu ne moom daa doylu anillah nga xam dafa mel ni ki maana dafa doyloo yàlla amut soxla ci yàlla ubudiyatuhu moo ni waroon a doone ab jaam ñeel yàlla mu bàyyi ko na le gisul ne moom dafa aajowoo yàlla te xam nañ ne benn bakkan boo xam ne mën naa mucc ci dudul aajowoo yàlla amut wa kazabu bil xusna maanaam mu weddi bil xusna maanaam li yàlla waraloon ci jaam yi ñu war koo dëggal ci ay pas-pas yu rafet loolu mu weddi ko kooku fasanu yassiruhu lil usra borom bi nee na kooku buñ koy jàpp na la usra lañ koy jàpp na muy xaala boo xam ne asira lay doon ay jikko yoo xam ne tamima lay doon nga xam ne toujours li muy def jikko joo xam ne si jikko yi ñaaw day doon maanaam afaalul maasi itam day mel ne daf ko yomb lool loolu kadalika bokkoon dëppoo na ak li nga xam ne si moom lañ doon wax yaa baniya inna allaha astafa lakum diina fala tamutunna illa wa antum muslimun kon suñu waxee ne Yaaqub mi nga xam ne sëtul Ibrahima la keroog ba Ibrahima di dénkaane lay naan yéen samay doom yàlla tànnal na leen diine daf caa bokkoon daa duggoon ci biir dénkaan loola fekke woon na ko loolu moo tax maanaam moom tam ba mu demee ba nga xam ne mi ngi waaj a génn àddina mu daal di koy dénk moom tam ay doom moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne fii nag borom bi subhanahu wa taala mushrikuun yi lay waxal ñi nga xam ne fii ay arab lañ ba noppi nekk ñu bokkaal yàlla te bokk ci abnaaw Ismaïl ak ñi nga xam ne ay kufaar lañ te bokk ci banu Israïl te xam nañ ne Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahima alayhi salaatu wasalaam maanaam bu ñu nee banu Israïl rek maanaam banu Abdillahi maanaam mooy ñi doomi jaamu bi yàlla bu ñu daan wax Yaqub banu Israïl foofu la ñu askanu bu dee itam ci arab yi ñoom ñi nga askanu ci Ismaïl
ñooñu noonu ñi ci bokkaale yàlla la suñu borom subhanahu wa taala di waxal fii ne Yaqub ba keroog ba nga xamee ne faatu daf koo teewal dafa dénkoon ay doomam ne leen jaamu leen yàlla rek te bañ koo bokkaale ak kenn ndax booba daf leen a laaj njëkk faatu di ko ñëwal borom bi nag di wax ak mushrikoon yi nga xam ne ci arab yi lañ bokk ak kufaar yi nga xam ne ñu ngi bokk ci banu Israël ndax bu ma nee mushrikoon yi bokk ci arab yi kooku am ñooy abnaaw Ismaïl su ma waxee itam kufaar yi bokk ci banu Israël ñoom ñooy abnaaw Yaqub borom bi ne leen yéen ndax da ngeen a fekke keroog ba nga xam ne Yaqub a ngi waaj a faatu lam doon dénk ay doomam ba kenn ku ne maanaam mën a xëcc ci sa bopp wax ne maanaam Yaquba ci ñun la bokkoon moo tax subhanahu wa taala wax ne am kuntum shuhadaa id xadara Yaquba al mawt am kuntum ndax da ngeen a nekkoon shuhadaa di way teewe ig ba nga xamee ne xadara teewal na al mawt jooju mooy faa'il bi ba mu teewalee Yaqub maanaam ba faatu teewalee Yaqub mooy muqaddimatul mawt muqaddimaat yi nga xam ne fii dafay jiitu faatu balaa ñu cee faatu te booba muy wax ay doomam ci anamuk dina ixtibaar ak ngir bëtam sedd balaa mën a génn addina ndax li bàyyi woon ay doomam ci la ñuy faatu wala déet mu ne leen maa ta'buduuna min duuni ana lan ngeen di jaamu sama ginnaaw ñu daal di koy tontu ci loo xam ne fii maanaam bëtam sedd na ca lool dañ ne ko xaalu dañoo wax ne na'budu nun day danañu jaamu ilaahaka sa borom la ñuy jaamu wa ilaaha abaa'ika ak borom say baay maanaam nun na bët sedd ci yow ci ne danañu jaamu yàlla ji nga doon jaamu ak yàlla ji nga xam ne say baay moom lañ doon jaamu te mooy Ibrahim wa Ismaïl wa Ishaq foofu nag ci ni nga xam ne mufassiruun yi moom la ñu wax loolu nee na min baabi taxlib ndax bu ne wa ilaaha abaa'ika say baay am na ci koo xam ne fii maanaam du bàyyu Yaqub te mooy kan Ismaïl moo Isxaaqa ñoo bokk benn baay kon baay taxam la kon bu ne ilaahaka ne wa ilaaha abaayika loolu mi ngi dugg ci buntu min baabi taxlib comme ni nga naan maanaam ni ngay waxee ne maanaam al umaraani te fekk Umar ak Abubakar nga jublu wa kenn ki daa duggaale ci biir maanaam aleykum salaam Ismaïla xam nañ ne du baayam waaye baay taxam la moo tax benn borom xam-xamu naxu di wax ne al arabu tusammi al amma aban su boobaa moom maa fi muskila su fekkee ne arab ci boppam day fekk koo xam ne baay tax la mu di ko tuddee baay mu di ko tuddee baay tax arab daf koy tuddee baay loolu Qurtubi nettali na ko te itam ci aaya bii ci miraas ci ki nga xam ne day ci lañu tegtaloo ci ne ndekete maam moom baay ñoo taxaw ñoo bokk benn taxawaay nga xam ne fii maanaam gannaaw baay day yiir ay mbokk kadalika maam itam dafay taxawaayu baay ba tax ñoom tam dañuy yiir bu fi maam nekkee day yiir ay mbokk te loolu moo nekk waxi Abubakar ni Siddiq Buxaari nettali na ko ci tariqu Ibnu Abbas ak Ibnu Zubayr Buxaari itam mi ngi ko nettalee daa wax ne loolu xilaaf amu ci daal ne loolu la Aïcha umul muminina wax loolu itam Xasanul Basri wax Taawus ak Afa wax ko te mooy mazhabu Abi Xanifa ak ñu gën a bëree bëri ci salaf yi ak xalaf yi amma bu dee Malik nag ak Shafii ak Ahmad ci li nga xam ne moo gën a siiw ci ñoom mooy ñoom bu fekkee ne maam dafa ànd ak i mbokk dañuy séetoo mënu leen a rotal maanaam loolu ñoom ñu ngi ko nettalee ci Seydina Omar ak Ousmane ak Ali ibnu Mas'ud ak Zayd ibnu Sabit ak mbooloo ci salaf yi ak xalaf yi maanaam ñaari àndandooy Abu Hanifa itam te mooy Abu Yusuf ak Muhammad ibn al-Hasan loolu la ñu saxal xëy na sax ci beneen barab insha allahu taala dana fa ñëw mu gën a leer ndax foofu loolu du domaine am waaye nañ cee tegtaloo rek pour ne maanaa ñi tegtaloo ci ne baay dafa mel ne maam ñu ngi ko tegtaloo ci aay bii ndax fii dafa mel ne ki ñu fi tudd muy Ibrahim ak Ismaïl ak Ishaq ñooñu musamma aba lañ leen jox wa ilaa abayi Ibrahima wa Ismaïla wa Ishaq ilahan waxida maanaam nuwaxiduhu ilahan waxida mbir mu muy nekk moom yàlla di benn buur ci uluhiyya gi nga xam ne duñ ko bokkaale ak dara wa nahnu te nun insha allah muslimuuna way womatu lañ la woññeel yàlla jooji yàlla moom yi danañ ko womatul topp ko toroxlu ko ñi ko suñ borom subhanahu wa taala waxe ci beneen baram ne wa lahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa ilayhi yurjauna wa ilayhi turjauna yëpp ñaari njàngeen la maanaam yàlla moom mooy ki nga xam ne mboolem ñi nekk ci asamaan ak mboolem ñi nekk ci suuf womatul nañ ko moo xam neex na leen bu dee ay jullit la
moo xam neexu leen tawaan wa karaat te itam ci yàlla moom la ñuy delloowaat yëpp maanaam. kon islam mooy diine anbiya yëpp ak seen i sharaaya lu mu wuute wuute seen i manahij lu mu wuute wuute nañu wóor ne ñoom benn rek lañ fi taxawoon mooy l'islam. mën naa am nag seen i sharia wuute moom ndax li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja kenn ku ne amoon na shira amoon na minhaj bu muy jaar waaye lañ doon woote lépp nag moom benn woote rek la mooy l'islam. moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi wala illa yuuxa ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun maanaam mos noo yebal nun yàlla ci ñi la jiitu woon benn ndaw lu dul ne wax yu nañ ko ne maanaam bu ñëwee ne jàngal nit ñi tawxiid lam leen di jàngal na ci jiitu mooy ne benn buur boo xam ne war nañ ko jaam wala ñuy soppi mbaa ñuy wëlbati leen ci xeeti jaamu yàlla di ko jëme ci moom ku dul yàlla amul kon nag na ngeen ko jaamu maanaam ay yi nga xam ne fii ñoo ñëw ci loolu bari na lool ni ko noonu ahadis yi nga xam ne fii ñoo ñëw ci loolu itam bari na lool wa nahnu lahu muslimun kon laaj bi suñu borom laajoon dañ ci dellusiwaat mooy lim laaj ne leen am kuntum shuhadaa id hadara yaqub al mawt ndax nit bu fekkee ne ba muy waaj a génn àddina fekk woo lam doon dénkaane kon yow doo mën a wax ne maanaam ci nii la faatu mbaa ca laa la faatu su fekkoon ne da ngeen a fekk ba muy waaj a faatu lam doon wax nag kon moom su boobaa maanaam lu ngeen ci wax danañ ko mën a dëggal waaye fekkewu leen ko kon mënu leen cee wax dara loolu kon ab laaj la boo xam ne si daan suñu borom ñëw wa min al-ma'lumi annahum lam yahduru yaqub li annahum lam yujadu ba'd fa ida lam yahduru faqad akhbara allahu anhu annahu wafa banihi bil hanafiyyati la bil yahudiyya léegi xam nañu ne ñoom moom amul sikk sàkk ci ne ba Yaquba di sukuraat fekkewuñ ndax boobu juddoogu ñoom loo xam ne si nag ba muy am juddoogoo kooku mënoo cee wax dara lu ñu dëggal te su fekkee ne nag yàlla def ne fekkewuñ ko kon loolu yàlla moom mi ko fekk yàlla mi ko fekk moom nee na ba muy waaj a génn àddina lam dénk ay doomam mooy alxanafiya mooy diine ji nga xam ne mooy diine Ibrahima mooy diine ji nga xam ne ca la maamam nekkoon maanaam ca la maamam nekkoon xam nga Yaqub moo jur Isxaaq diine ja maamam nekkoon muy Ibrahima joojee ca la faatoo loolu la yàlla wax kon ñee moom leneen lu ñu woote ginnaaw bi ñun duñ ko dëggal waaye yahudi yi gi naan moom la doonoon kooku moom loolu ay wax rek la waaye wéru suñu borom subhanahu wa taala moo ko rek waaye loolu lépp nag tilka ummatun qad xalat xeet yooyu seenu mbaax seenu sell seenu ragal yàlla mbooloo lañ moo xam ne qad xalat jàll na loolu ab yeete bu am solo ndax ñu bëri bëri maanaam dañuy topp ay nit ñu baax ñoo xam nañ fee nekkoon di fi taxawalal yàlla subhanahu wa taala li mu bëgg su fi jógee au lieu que ñu jéem a jaar ci yoon yooyu nga xam ne si ci la nit ñu baax ñooy jaaroon ñu nekk ci lépp ñu bëgg koo soppali ay wax di wéy rek loolu ci bopp moo amul benn njëriñ li am njëriñ mooy nit ñi baax ci fi nekkoon te doon jëf lu baax suñu fi jógee jëf ju baax jooju nga di ko jéem a yeesal ci say jëf waaye wax ci moom du am benn njëriñ moo tax tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat la ñu fàggoon ñoo ko moom yéen fàggulee maanaam lépp ñu woon di fàggu ñeel leen lahaa ñeel na umma boobee jàlloon maa kasabat la nga xam ne moom la fàgg maanaam kullun lahu amalu xam nga yow jaam nga boo xam ne bi la yàlla yi bind tëgguur kenn te dangaa bind itam ngir ubudiyya wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yow bi la yàlla yi bind maanaam daal laa bind ngir ñu jaam ko kon amul ñu say maam mu jaamuwaale wuñ la nga xam ne ngay ñëw rek toog déedéet yow anta mas'ulun an nafsik sa digganteeg sa borom sa jaam yàlla la lay laaj kon kenn ku ne ak sa jëf wa kullun sayujaaza bi amali kenn ku ne itam la nga defoon borom bi nee na dana la ko fay yàlla itam ci maanoom sa maam bu defu bàkkaar nga ñëw mu lay topp bàkkaaru sa maam boobee wala sa bi def bàkkaar ñu di ko topp maam bi déedéet wala taziru waziratun wizra uxra ni ki noonu itam kenn koo xam ne dara mën na laa jëriñ lu dul sa ngëm yàlla gi nga gëm yàlla ak sa ragal yàlla gi nga ragal yàlla loolu mooy li nga xam ne fi moom moo lay jëriñ amma nekk yéen fi nekk nag di soxlawoo naan annakum ala millatihim maanaam ñoom ñii ci seen diina lañ nekkoon ak yooyu loolu warida bi mujarrad al qawli loolu amrun faariq la haqiqata lahu bal al waajibu alaykum an tanduru xaalatakum allati antum alayha hal tasluhu li najaati am laa yéen daal li ngeen war a def mooy nun xaala bii nu nekk nii est ce que war na noo mën a muccal ëllëg yawmal qiyaama su fekkee ne xam nga ne xaala bii nga nekk nii mooy bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon su boobaa wala sax mooy ndax lii ba tey mi ngi dellu ca ñële rek bu fekkee ne yéen a ngi woote ne Yaqub ci ab yahudi la woon yéen xool leen seen xaala bi ngeen nekk rek ba xam war na leen a mën a texeel ëllëg yawmal qiyaama bu leen mën a texeel fa leen xam nga bu leen mën a texeel nag kon loolu ba ngeen seggaat ko seet weneen yoon waaye ña fi newoon lee lañ nekkoon ak lee lañ daan def ak loolu moom kooku moom ab jullit bu am fulla sax du ko def nag
ku ma laag nag maanaam koo xam ne fii maanaam alquran ci sa kanam ndax jumtukaay yi ñi baaxee yëpp borom bi teg na ko ci kanam walladina amanu wa amilu salihat ñu ne mu ne ulaika ashabul janna ñi gëm yàlla tey def lu baax ñu ne mu ne ñoo waajal ana loola tee mën a gëm yàlla ana loola tee mën a jëf ju baax inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala kon kay yow maanaam tegal nañ la ay surut ci sa kanam mooy iman al amalu salih soo xasee gëm tey def lu baax rek yàlla du la woon mukk ceedina wala yazlimu rabbuka ahada bul jàpp mukk ne da ngay jàpp ci diine ji ba ëllëg yamal xayam ngay tarxiis mukk ceedina yàlla maanaam bul dégg mukk comme ni ma la ko doon waxee ci ginnaaw maanaam ku lay wax ne yàlla nit ki mën na koo jaamoo ba sonn ëllëg maanaam mu dugal ko ci sawaan ba loolu mën na ko waaye da koo defut ndax lu tax da koo defut mooy alquran moo waxut loolu alquran dane am naj'alu alladina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ard am naj'alu almuttaqina kal fujjar wala am hasiba alladina taraxu sayyiati ñi nga xam ne ñi ngi dëggu ci fàggu ay ñaawteef dañoo foog an naj'alahum kal ladina amanu wa amilu salihati sawa'un mahyahum wa mamatuhum loolu moo foog at ñaaw na de sa amaatukum kon loolu yàlla defu ko fekk ku nekk ci lu baax jaar ci nii yàlla loola la lay fay ku nekk ci ak mbon itam suñu borom subhanahu wa taala du wëlbati ko sa mbon googu maanaam di la jàppe nit ku baax mu seet na am naj'alul muttaqina kal fujjar déedéet loolu ma ne inna al abrara la fi naim wa inna al fujjara la fi jahim loolu daa leer nañu maanaam wax yàlla wa qaalu kunu hudan aw nasara laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum kon delloo na ci ñoom demir ne ñoom lañ doon fàggu ñoom ñoo ko moom waaye nag wa lakum yéen tam ñeel na leen ma kasabtum li ngeen di fàggu yéen a ko moom di tool boo xam ne fii moom naka jekk mi ngi meññ te itam borom bi subhanahu wa taala ñëpp la yemale nee na kenn ku ne daal loo mën a sàkk rek sàkkal say maam jaar nañ ci ba sàkk ba àggal ñooñu lañu sàkk mu bëri mu tuuti ñoo ko moom waaye wala ku maa kasabtum tool baa ngi seen kanam itam mi ngi meññ tuuti yu la ku la xilin bi rabbiya fexe leen ba itam ngeen sàkk na seen maam sàkk woon rek wala ku maa kasabtum te nag wala tusaluna kenn du leen laaj amma kaanu ya'maluna lañ doon def ñoom seen maam yooyee loolu kenn du leen ko laaj maanaam ñooñu lañ doon taxawee ci seen i jaamu yàlla bi ngeen ñëw ba yomal xiyam ñu leen koy laaj wala tusaluna amma kaanu ya'malun loolu lu am solo la ci képp koo xam ne fii maanaam yaa ngi góorgóorlu ci di jëf lu baax sama bu nekkoon nit ku baax daa taxawal diine ji nga ñëw itam gën a sàggan itam ya gën a sàggan képp te ngay doon loolu borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci ay yonent wa min durriyatihima muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin ñaari yonent yoo xam ne fi am na ci seen njaboot ñoom ñaar muhsin waaye fiiwul am na ci itam wa zalimun li nafsihi mubin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wax da ne man abtaa bihi amalu lam yusri bihi nasabu koo xam ne say jëfale yeexal foofu ak mënu laa gaawal de man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu hadis bu wér la yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne yow say jëf da laa yeexal nga xam ne jëfaloo yàlla dara foofu ak mënu laa gaawal mu keet moo tax Sayyidina Omar ci dégg diine gi mu ma soon a wax benn jëmm joo xam ne si tur yi dama koy wax bañ a wax di juum waaye ku ci bëgg am lu leer boo demee ci xayaatu saxaaba da nga ko ci fekk nga xam ne daf ko wax ne ko gis nga foofu yonent sallallahu alayhi wasallam kooka noonu yonent sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon nijaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn guerre boo xam ne si dañ ko jaay jiituloon Sayyidina Omar ne ko kaay ma wax la nag gis nga maanaam sa askan wi nga bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom xoolu ci de suñu borom xam nga lu muy xoolal si jëf ju baax ji yàlla lam yakun baynahu wa bayna ahadin nasabun amul kenn koo xam ne sa digganteeg moom aw askan la fay xool waaye li muy xool diggante nit ku ne mooy maanaam sa jëf yi nga koy jëfal ndax yawmal qiyaama lu yàlla wax lan tanfa'akum arhamukum wala awlaadukum yawmal qiyaama fa idaa nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaalu nañ ko dul laajante sax nag moom boobaa dañ ko dul laajante sax ndax lu ñuy laajante moo am solo waaye lu ñu laajante wut kooku waxuma wala yatasaalu mu daal ci teg lu am solo fa man saqulat mawaaziinuhu fa ulaa'ika humul muflihuun ndax mbirum jëf la boo xam ne fii day mën a diisal say balaas ëllëg boo xam ne say balaas dafa waye fi donc ulaa'ika allaziina xasiru anfusahum fi jahannama xaaliduun wal iyaadu billaahi taala teneen mu ne fa ummuhu haawiya wala tusaluuna ammaa kaanu ya'maluun wa qaalu kuunu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata ibrahima hanifan wa maa kaana mina al-mushrikiin jëlee nañ ci Ibn Abbas mu ne ku ñu wax Abdullah ibn Suuriya nga xam ne dafa nekkoon aawar benn bët la daan gisee dafa mos ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mal huda illa ma nahnu alayhi fattabi'na ya Muhammad tahtadi ak njub daal du lenn lu dul li nga xam ne ñun ci la ñu nekk moom ab yahud la woon ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy Abdullah ibn Suuriya ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ak njub du lenn lu dul li nu nekk noonu muy yahudi yi gii nu nekk moo di ak njub kon nag topp ñu yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ñu toppee da nga gindee
nasaara yi itam wax lu mel noonu borom bi daal di wàcc aay bi ne wa qaalu wax nañu ne kuunu nekk leen huudan loolu yahudi ñoo ko wax nasaara yi itam ne kuunu nasaara loolu maanaam li ñu tuddee ci wàllu balaaxa ijaaz la wa illa wa qaalu kuunu huudan aw wa qaalu kuunu huudan kadalika itam ñee itam dañ ñëwoon kuunu nasaara waaye ijaaz ci wàllu balaaxa lu ñu soxla la maanaam bu ngeen ko defee tahtadu jooju mooy jawaabu fi'lu amrin nekk leen ay yahud wala ngeen nekk ay nasaraan bu ngeen defee loolu tahtadu kon da ngeen gindeeku ndax kenn ku nekk da nga nekk ca ngay woo nit ñi kon yahud yi ak nasaara yi ñu ngi woo jullit ñi ci ñu dugg ci seen diine jooju defe ne ñoom képp ñoo gindeeku ku dul ñoom daa réer suñu borom subhanahu wa taala digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko tontu leen tontu loo xam ne bi shaafiyan lay doon jawaab ne shaafiyan mooy lan bal neel qul bal li am kay mooy millata dañ koo nasab ci fi'al bu ñu dagg nattabi'u millata ibrahim nun topp ñu ay yahudiya topp ñu ay nasraniya li ñu topp mooy bal millata ibrahim diine ibrahima ja nga xam ne fii ca la nekkoon nun loolu la ñuy topp xanifan maanaa xanifan muy aji jub kocc mailan an il batil ila al xaq xanifan mailan an il batil ila al xaq muqbilan ala allah mu'ridan amma siwa te nag fas yéene jublu ci yàlla te fas yéene nag dëddu lépp lu bokk te yàlla te jéem a taxawee sunu wéetal yàlla gi te bàyyi lépp loo xam ne shirk la ak tandiid fa hada alladi fi ittibaai hidaya wa fi l i'raadi an millatihi al kufr wal qabaaya lii daal mooy li nga xam ne moom ku ci jaar da nga gindeeku waaye képp ko woon ginnaaw itam kenn mënu laa tax a mucc kon borom bi subhanahu wa taala wane na ne li ci la mën a jaar ëllëg ba mucc mooy mu jàpp ci millatu ibrahima ji nga xam ne bi moom lañ dénkoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fattabi' millata ibrahima hanifan lañ ko waxoon wa ma kaana minal mushrikin loolu itam lañ dénkaat képp koo xam ne ab jullit la maanaam wa ma kaana nekkutoon moom ibrahima minal mushrikin di bokk ci ñi daan wutal yàlla ay morom ibrahima mos ta bokk ci ñooñu loolu mel na la waxoon ci wax naa leen ba tàyyi leen alquran saa bu ko tuddee balaa bàyyi ibrahima faaw mu tudd ko ci maanaam kon millata ibrahima hanifan am nañu ko firee mooy mustaqiman hanifan maanaam mustaqiman jëlee nañ ci mujaahid itam mu firee ko hanifan maanaam muxlisan maanaam diine ibrahima dinañuy jaar tey sellalal yàlla nag bañ ko boole ak dara Qataada nee na alxanafiyatu soo ko déggatee mooy shahadatu an la ilaha illa allah mooy seede ne amul benn buur bu dul yàlla te loolu boo ko xasee seede mbooleem loo xam ne fii maanaam yàlla da koo araamal rek da nga koy daal di bàyyi mbooleem lu yàlla dagan itam dañ ci daal di dugg ginnaaw bi yàlla irshad jaamam ñi nga xam ne dañ koo gëm ne leen ñëw leen ngeen gëm li nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci yéen li ñu wàcce ci yéen te jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kooku moom mufassalan li nga xam ne si nag dañ koo wàcce ala al anbiya al mutaqaddimin kooku mujmalan dafa taayin itam yenn ci ay rusul am na yeneen yonente yoo xam daf leen a tudd waaye yeneen ci def tudd leen daf leen a ijmaal maanaam digal jullit ñi ne bu kenn teqale ci yéen maanaam diggante di gëm ñee ci ay yonente di bàyyi ñee waaye ñeen ñëpp ngeen di gëmandoo maanaam bu leen bokk ci ñi nga xam dañ naan ñun gëm nañ ñenn ci yonente yi ñi des gëmuñu leen wa yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rasulihi ñi nga xam ne ñoo bëgg a teqale diggante yàlla ak ay yonente wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din ba di wax ne ñun dañuy gëm ñenn ci yonente yi weddi ñi ci def wa yuriduna an yattaxidu bayna dalika sabila mu ne ulaika humul kafiruna haqqan loolu bu ñu bëggee xool sababu nuzul bi sababu nuzul lu am solo la ci ab aaya pour nga mën koo dégg ni ko ulama alquran ulama ulumil quran di waxe dañoo wax ne hadith boo xam ne fii maanaam Buxaari moo ko nettali jële ko mu bàyyi ko ci Abi Hurayra mu ne kaana ahlul kitaabi yaqra'uuna at-tawrata bil ibraniya wa yufassirunaha bil arabiyya li ahli al-islam fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la tusaddiqu ahla al-kitaabi wa la tukadibuhum wa qulu amanna billahi wa ma unzila wa ma anzala allah nee na ahlul kitaab dañ daan ñëw di jàng tawraat seen làkk woowu muy ibraniya waaye nag buñ ko daan firil jullit ñi ci arab lañ leen ko daan firile mujj gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ñoom seen téere yi dajee ay taxrifaat da cee am ay soppi yu bëree bëri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahlul kitaab luñ leen mën a nettali bu leen leen dëggal waaye itam bu leen leen fenloo mën ngeen leen a dëggal te fekk loolee ngeen di dëggal bokk teg la yàlla wàcce woon mën ngeen leen fenloo te fekk loolee ngeen leen fenloo bokk na ca la nga xam ne fi maanaam ci ayaat yi yàlla wàcce woon te muy dëgg la waaye bu ñu waxee ba àgg rek nee leen nun gëm nañu yàlla gëm nañu itam li yàlla wàcc loolu moom mooy gàttal bi nee leen nun gëm nañu yàlla gëm nañu li wàcc li yàlla wàcc boo nee gëm nañu yàlla gëm nañu yàlla wàcce su boobaa yow da ngay daal di nekk ci loo xam ne fii maanaam lu wóor lay doon ndax la yàlla wàccee bu ngeen dëgg loo da nga wax ne moom nga gëm
moo tax alquran wax ci beneen borom ne wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun loolu mooy na nekk seen tontu toujours maanaam bu ngeen ji daal mu ak ahlul kitaab bi lu dul ci anam gi gën a rafet anam gi gën a rafet mooy yow booy ji daal ak ahlul kitaab na jubloo feeñal dëgg nekk sa jubluwaay na ngaa jubloo feeñal dëgg maanaam saa bu dëgg feeñee itam nga nangu caa jàpp illa alladina zalamu minhum jooju mufassiruun dañoo wax ne mooy ñi nga xam ne si ñoom ay zalimun lañ ci ñoom nga xam ne ñoom maanaam mu jaradul ji daal rek moo leen tax a jub waaye jéem a gëstu dëgg yooyu taxu ñu jub ñooñu moom bu leen yéen yooyu moom ji daal bu mu am seen diggante ñoom ñu wax leen rek wa qulu amanna billah wa ma unzila ilayna wa ma unzila ilaykum wa qulu amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun ngeen defee loolu da ngeen mën a mucc maanaam te ngeen bañ a nekk di xuus ak ñoom ci wàllu fànn gu mel noonu kon qulu wax leen yéen jullit ñi ne amanna billah gëm nañu yàlla amanna billah kon ab jullit lekk dafa ñaawane amantu billah waaye suñ ko wax ne ana mu'minun taxaw ca su waxee ne ana mu'minun inda ahli sunna wal jamaa da ngay wax ne ana mu'minun insha allah waaye fekk na koo tënk nag moom loolu dana dagan nga ne amantu billah comme ni suñu borom waxee fii waaye fekk na nga ne ana mu'minun loolu dafa am lu ci nekk mooy min baabi dafa mel ne ngay tëskiya sa bopp da ngay mel ne ak tëskiya da cee nekk boo xam ne fii te innamal mu'minuna alladina idha dhukira allah wajilat qulubuhum est ce que loolu sax dugg nga ci dëgg-dëgg moo tax saa boo ko waxee dëgg da ngaa war a wax ne ana mu'minun insha allah waaye bu fekkee ne da nga koo tënk nag nga ne amantu billah wala amantu bi rasul loolu dagan na comme ni ko alquran waxee fii maanaam loolu mooy li nga xam ne borom xam yi dañ koy faral di tudd ci buntu bi kon nee leen ne amanna billah nun gëm nañu yàlla aay bi nag buñ ko seetantalee moom aay bi buñ ci àggale insha allah lamboo na mbooleem loo xam ne daa war ñu gëm ko ndax xam nañ ne iman bi nga xam ne mooy xol bu dëggal ci usul ndax diine dafa am ay usul dafa am ay fondement yu ko téye ni ki noonu saxal yi nga xam ne dafay lamboo jëfi xol ak jëfi cër buñ xoolee i'tibaar boobu kon l'islam day daal di dugg maanaam mboolem jëf yu baax yi nit kiy jëf loolu ci iman la bokk te itam jeexital la ci jeexitalu iman am nga saa boo xam ne nit ki nee na iman am na ko rek suba al amalu saaliha mu faw day ñëw ndax amalu saaliha mooy jeexital bi nga xam ne fii mooy mu ngi bokk ci asaarul iman maanaam saa boo xam ne nit ki gëm na yàlla bokk na ci asaar yi koy gën a tegtale mooy amalu saaliha yi nga xam ne moom lay def kon saa boo xam ne da ngaa jéggi ñu itlaq iman rek bàyyi kon mboolem liñ tuddoon fii ci ginnaaw day dugg mooy li mu wax ne amanna billah wa ma unzila ilayna itam gëm nañ ko mooy li ñu wàcce ci ñun muy alquran ji gëm nañ ko wa ma unzila ila ibrahim ak li nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci ibrahim loola nag moom dañ ko wax ijmaala waaye tafsiluñu lañu wàcce woon ci ibrahim ak la ñu wàcce woon ci ismail ak la ñu wàcce woon ci ishaq ak la ñu wàcce woon ci yaqub ak la nga xam ne moom la ñu wàcce woon ci asbaat yooyu nag mufassirun yi wuute nañ ci lu bëree bëri Qataada nee na al asbaat mooy ñi nga xam ne ñoo nekk doomi Yaqub ñi nga xam ne ñoo doonoon doomi Yaqub banu Yaqub ñooñu la ñuy tuddee al asbaat nga xam ne fukki doom lañ woon ak ñaar yoo xam ne maanaam kenn fukki doom ak ñaar yooyu kenn ku ci ne sa doom aw xeet soq koo na ca kenn ku ne sa doom aw xeet soq koo na ca maanaam ñu tudde leen ay asbaat Xaliil ibnu Ahmad al Farahidi moom Xaliil ibnu Ahmad wala ma jàll ci Farahidi yi Xaliil ibnu Ahmad nee na al asbaat ci banu Israila mi ngi mel ne buñ ne al qabail ci banu Ismail Samaxtari mi nga xam ne mooy borom Kashaf nee na al asbaab mooy xafadatu Yaqub ñi nga xam ne ñoo nekkoon sët yi Yaqub waaye nag xafada buñ ko waxee mooy sët yi nga xam ne say doom yu góor ñoo leen jur sët yooyu la ñuy al arab di wax al xafada maanaam ñoom fukk ak ñaar la ñu woon ba tey maanaam kon ci gàttal daal wax nañ ne wuute am na ci asbaab yooyu lan la jublu ci baatu asbaab boobu xilaaf yi ci jote ñëw indi naa ko donte maanaam xilaaf yu bëree bëri ñëw na ci ñem foofu ndax xam nañ ne banu Israël dafa bëri woon ay yonent lool bokk na ci li ñu koy tegtal waskuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiya wa ja'alakum muluka maanaam na ngeen fàttaliku xéwalu yàlla ci seen kaw bi mu defee ci seen biir ay anbiya yu bëree bëri nga xam ne ay anbiya yu bëree bëri dañoo sox ko ci banu Israël boobu wa ja'alakum muluka ba tey ay muluk yu bëree bëri yàlla da koo def ci banu Israël boobu ci beneen barab bi dama ne wa qatta'naahum ithnatay asharata asbaaban Qurtubi nee na al asbaab mi ngi bàyyi ko ci te sibt li muy teg mooy attataabu mooy toppaloo kon mbooloo nekk yi ñu nekkoon mbooloo moo taxoon ñu leen tuddee al asbaab am ñu ne aslu bi mi ngi bàyyi ko ci asabatu ak garab la ngaan seen bëri waaye dafa mel ne ci bi manzilati shajar mufrad mi mooy asik kon wa maa uutiya Muusa
ak la nga xam ne moom la ñu joxoon Muusa ak Isa wa maa utiya nabiyuuna min rabbihim ak la yàlla joxoon yonente yi nga xam ne wa maa utiya nabiyuuna ak la nga xam ne moom la ñu joxoon yonente waaye lañ joxoon yonente yëpp lépp min rabbihim la ca bàyyi ko ci seen borom loola lañu gëm la nga xam ne dañ ko joxoon yonente itam bàyyi ko ci seen borom ni nga xam ne si maanaam dana gën a leeral kanam tuuti wa nahnu lahu muslimun nun insha allah loola danañ ko wamatu te danañu ko gëm laa nufarriqu bayna ahadi minhum maanaam duñu teqale diggante kenn ci yonente yi comme ni nga xam ne yow di noonu la ñuy def bëgg gëm seenu maanaam yonent bàyyi sunu yonent wala nasaara yi ñoom tam gëm seenu yonent muy Isa bàyyi sunu yonent loolu tafriqa am na seen diggante am na ñu jëm di bàyyi ci def wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan maa bu dee jullit ñi moom lañ leen digal amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi bu dee jullit dëgg-dëgg moom du teqale diggante benn yonente ci yonente yi ci wàllu gëm la nga xam ne moom la yàlla wàcce woon ci ñoom ama lii nga xam ne moom la ñu yor léegi nag lu mel ne nasaara yi li ñu yor ci ay biibul nga xam ne biibul yi daanaka mën na ñeent benn bu ci ne maanaam ñu naan ci yàlla la bàyyi ko kooku moom noonu lan digaloon rek mooy amanna billahi wa ma unzila ilayna xulu amanna billahi wa ma unzila ilayna ndax Yohanna am na biibul boo xam ne Yohanna la tudd am na Yohanna am na Luuga am na Murqus yëpp ay xeeti biibul la yoo xam ne si benn bu ci ne nee na ci yàlla la bàyyi ko te même kii bi la loolu itam wax dëgg su dee noonu taxawaay boobu rek lañ ci am bi ñu ko yàlla digale suñu borom subhanahu wa taala kon qulu amanna billah loolu waxoon naa la ne la borom xam-xam yi tegtaloo nañ ci ne da wax dilaalatin ci ala jawaasi idaafa sayid comme amanna billah ni ma ko waxoon ci ginnaaw léegi an ama lu mel ne ana muminun kooku borom xam-xam yi ulama yi dañuy wax ne loolu ku koy wax ku ne da nga koo war a istisna da nga war a indi istisna ne ana muminun insha allah amanna billah ki ne maanaa mawjud gëm nañ billah ki ne yàlla mawjud yàlla ko am la gëm nañ itam waaxid la ahad la maanaam kenn la te itam muttasifun bi kulli sifati kamalin mboolem melo yoo xam ne melo yu mat sëkk la yàlla lamboo na melo yooyu waaye itam munazzahun an kulli naqsin lépp loo xam ne xeetu manqué la borom bi subhanahu wa taala sellal nañ ko ci loolu ba noppi mustaxiqun li ifradihi bil ibadati kulliha lépp loo xam ne ibada la rek suñu borom subhanahu wa taala yelloo na ñu wéetal ko ci bañ koo cee boole ak leen wa adamu ishraaki bihi fi shay'in minha bi wajhin min al wujuh loo xam ne xas na sax ci yonente bi alayhi salatu wasalaam wala mu xas sax ci alquran ci ne ibada la kooku dañuy bu bokk na ci wax yi wax ne gëm nañu yàlla ñu bañ koo jaawale di ko jëmale ci feneen ci bokk te yàlla lu mel ne li yàlla wax ne fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushriku bi ibadati rabbi ahada wa ma unzila ilayna li ñu wàcce ci ñun nag dana lambu alquran yii nekk sun kanam dana lambu itam sunna lu tax muy lambu sunna borom bi na ne wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikma kon buñ ne amanna billahi wa ma unzila ilayna alquran bu duggee sunna day dugg ci làmmiñu ci alquran wa ma ci waxin alquran wa anzala allahu alayka alkitaba wal hikma bu mu fassiroon def nañ ci ne mooy sunna kon gëm gi ñuy gëm siirab yàlla boobu ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon wépp melo woo xam ne alquran saxalal nañu ko wala sunna saxalal na ko ci melo yàlla yi wala melo yonente yi wala bis bu mujj baag xuyub yi nga xam ne si yu jàlloon la ay yu jublu si yëpp kadalika wa ma unzila ilayna joti daje dul wa ma unzila ila ibrahima fihi al imanu bi jamii al kutubi al munazzala ala jamii al anbiya bu ñu waxee ne gëm nañu la ñu wàccoon ci ibrahima gëmaale nañ mboolem téere yi yàlla wàccoon ci mboolem yonente yi ndax wal imanu bil anbiya umuman wa xususan ma nassa alayhi fi l ayati li sharafihim gëm nañu yonente yëpp umuman rawatina nag yi nga xam ne yàlla moom da koo gën a da koo tuddaat ci alquran ngir tashrif leen maanaam ber seeni tur moom tudd ko maanaam kadalika dafa leen a beral loxo ci indi seeni sharaaya yi nga xam ne mooy kibaar wal waajibu fi l iman bil anbiya wal kutub an yumina bihim ala wajhi al umum wa shumul suma ma urifa minhum bi tafsil wajaba al iman bi mufassalan kon moom gëmandoo nga leen ñoom ñëpp ijmaalan waaye li ci yàlla tafsilaat itam kooku kadalika da nga leen a war a gëm gëmin woo xam ne fii da nga koy gëm tafsilan maanaam laa nufarriqu bayna ahadi minhum leeraloo nañ ko ay dañ ci dolliwaat leeral tuuti rek mooy ñun ñëpp lañ gëmandoo loolu nag xaasiya la boo xam ne yàlla daf ko jagleel julli ñi kese amaa yahuud yi ak nasaara yi ak saabiwoon yi ñoom doon te dañoo foog ne gëm nañu li yàlla wàcce woon ci yonente yi ak téere yi teewut yakfuruna bi xayri yi dañuy teqale diggante yonente yi ak kutub yi yeneen ñu gëm leen ñu ci des gëmuñu leen maanaam wa ma utiya nabiyuna min rabbihim
loolu dilaala la ala anna atiyata diin hiya al atiya al haqiqa al muttasila bi saada dunyawiyya wal ukhrawiyya lam ya'murna an nu'mina bima utiya al anbiya min al mulk wal maal la yàlla joxoon anbiya yi ci xeetu nguur ak la leen yàlla joxoon ci wàllu alal kooku bukk ci yi ñuy gëmaale ñun ndax atiya bi nga xam ne mooy atiya bi gën a rëy mooy atiyatu diin kooku mooy atiya al haqiqa bi nga xam ne si ci la texeg doomu aadama lalu li texeg doomu aadama lalu ci loo xam ne anbiya yi daf ko indi woon loolu la ñu gëm loo maanaam kon itam dégg nañ ci ne wa ma utiya annabiyuuna min rabbihim dégg nañ ci ne kon anbiya yi li ñu bëri bëri ñoom muballighuuna anillah ñoom waxuñu seen waxi bopp waaye dañuy wax min rabbihim bu bàyyi ko ci seen borom dañuy tabliix rek ay wasaa'id lañ diggante yàlla ak diggante mi neefam yi waaye nag li nga xam ne moo def ci seen diggante li def ci yàlla ak diggante nit ñi moom kooku moom seen yu nekk ci wàllu war a xisaab nit ñi loolu moom yàlla ab yonent lu mu réeree daraja nekkul ne mooy xisaab nit ñi ëllëg fa innama alayka al balaag wa alayna al xisaab la yàlla wax yow balaa moo la war waaye nun xisaab la ñuy def fa innama alayka al balaag wa alayna al xisaab min rabbihim jooju ishaara ne junjaale na ci ne min kamaali rububiyatihi li ibaadihi an yunazzila alayhim al kutub ku xam rububiya dëgg-dëgg jox ko xam nga ne bokk na ci maanaam rububiya mooy wàcce ci nit ñi ay kutub yoo xam ne da leen xamal yoon wi nga xam ne ci lañuy jaar comme sax bu fekkoon ne da nga amoon groupe ay xar yoo xam ne da nga leen di jënd bokk na ci sa tamaamu rububiya nga wutal leen sàmm boo xam ne da leen di sàmm di leen wanale yoon wi nga xam ne si moom la ñuy jaar pour ñu bañ a réer mbaa ñuy bañ a sànk maanaam loolu ko xam maanaam rububiya ci teg dëgg-dëgg li muy teg xam nga ne yàlla du bàyyi nit ñi noonu bind leen xamalan wala mu leen di bind sudan faaw mu yebal ci ñoom ay téere yebal ci ñoom ay yonent maanaam léegi ndegam la yàlla wàcce woon ci yonente yi lépp ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko ana kan ki nga xam ne daa bëgg a teqale diggante anbiyaaw yi ak diggante koo xam ne day woote ak nubuwa nu mu leen di teqalee loolu ak teqal am na fa fii farqu bayna al anbiya wa bayna man yadda'i an nubuwa ndax boo xasee xam li ñuy woote rek teqale gi day daal di am bu dee yonente yi ñoom duñu woo ci nit ñi lu bokkut ak aw yiw duñu aaye nit ñi lu bokkut ak aw ay kenn ko nekk ñoom itam dafay dëggal moroom di seere nag sa morom yaa mi ngi woon ci dëgg ak xaalub amul seen diggante ak tanaaful amul seen diggante te loolu la muy tegtale mooy loola ci yàlla la bàyyi ko waaye bu bàyyi ko woon ci kurul yàlla walaw kaana min indi ghayrillaahi la wajadu fi ixtilaafan kasiira loolu nag moo wute képp koo xam ne ngay woote ak nubuwa kooku moom maanaam li ngay wax faaw ay tanaaqudaat di ci am awaa bi yi ngay joxe itam ak nawaahi yi ngay joxe faaw ay tanaaqudaat di ko am comme ni nga xam ne si ku jàng taarix da gis ni ci daan woote ak nubuwa yëpp seen i awaamit noonu la demee maanaam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem yi mu digle ak mboolem yi tere yoo xam ne dañuy ñëw nekk tanaqud amu ci yëpp dafa jub ko wa nahnu lahu muslimun muy xaadi'uuna li azamatihi munqaaduuna li ibadatihi bi baatinina wa zahirina danañu toroxlul màggug yàlla gi di ko womatul ci jaamu ko ci sunu baatin ak ci sunu zahir yëpp wa nahnu lahu muslimun kon wax nañ ne aaya bii ñu jàll léegi li muy gàtt lamboo na mboolem xeeti tawxid yi nga xam ne fii mooy tawxidu salaat tawxidu salaat rek bul jàpp mukk ne maanaam dafa mu dali ndax borom xam-xam yi usul yi dañuy wax ne al istiqraa'u taam dañuy tuddee al istiqraa'u taam kooku ñi nga bokk ci dalil yi gën a rëy mooy bi ñu ngi istiqraa'ee alquran dañoo gis ne ndekete alquran ñetti tawxid kese moo ci nekk tawxidul uluhiya tawxidul rububiya ak tawxidul asmaai wa sifaat kooku alquran boo ko istiqraa'ee loolu rek nga ci fekk loo ci fekk ak ñeenteel tawxidul uluhiya kooku maanaam xilaaf bu rëy bi ci la doon am diggante anbiya yi ak ñi nga xam ne ci lañ leen yónni woon foofu xilaaf ci la amee woon amma tawxiidu rububiyya moom kooku ñëpp commencé gëmandoo mooy gëm ne yàlla moo ma bind gëm ne yàlla moo may wërsëgal gëm ne yàlla moo may rey moo may dundal gëm ne yàlla moo yor sama jàmm kooku tawxiidu rububiyya la kooku ñëpp commencé gëm wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna xalaqahunna al azizul hakim alim wala in saaltahum man xalaqa as-samawati wal arda wa saxara as-samsa wal qamara la yaqulunna allah قل من يرزقكم من السماء والارض عمن يملك السمع والابصار ومن يخرج الحي من الميت ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر فيقولون الله yooyu ñoom maatu woon nañ gëmandoo li nga xam ne kay moom la ñu gëmul mooy yi nga xam ne ay ibaadaat la nga xam ne ki ñu ko war a sar bu jëmale ko ci mooy kenn muy yàlla subhanahu wa taala ci wàllu lépp loo xam ne maanaam ak jaamu yàlla ajaala al alihata ilahan wahidan lañ daan wax est ce que dafa bëgg a jël aliha yëpp def leen muy ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab loolu lañ mën di woon a gëm waaye moom gëmoon nañ tawxiidu ar-rububiyya gële yi nga xam ne si maanaam kooku xilaaf mos ci am ci diggante yonent yi moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an u'budu llaha wajtanibu at-taghut at-taghut inda al-mufassirin mooy ma ubida min dunillah te loola nekk loo xam ne moom moo ko d'accord luñ jaamu te du yàlla te loola d'accord ko loolu dañu tuddee taghut maanaam
kon xeet wu ne yàlla yebal na fa koo xam ne bu ñëwee tawhid boobu lay fexe mu dugg ci seen i bopp wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayya annahu la ilaha illa ana fa'budun tawhidul asma'i wa sifat itam moom mooy saxalal wéetalal yàlla ci asma yi nga xam ne da koo saxalal bopp nga xam ne moom rek moo ko jagoo sifaatam yi itam nga xam ne moom rek moo ko jagoo kooku maanaam fatihatul kitab ñetti aaya yu njëkk yi rek indi na yëpp boo nee bismillahi arrahmani arrahim bismillah baatu allah boobu rek dugalaale na tawhid bi nga xam ne mooy tawhidul uluhiyya bi nga ne alhamdulillahi rabbil alamin moo dugal tawhidul ar-rububiyya arrahmani arrahim ji moo dugal tawhidul asma'i wa sifat loolu boo tatabbu'ee alquran lépp du génn loolu maanaam du ko génn tawhidul asma'i wa sifat ak tawhidul uluhiyya ak tawhidul rububiyya wa nahnu lahu muslimun fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul 'alim fa in amanu ay al-kuffar min ahli al-kitab wa ghayrihim ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla te bokk ci ahlul kitab ak ñeneen ñu bokkut ak ñoom sax fa in amanu bu ñu gëmee ñoom bi misli ma amantum bi ci lu mel ne lii ngeen gëm yéen te mooy gëm mbooleem téere yàlla yi ak mbooleem rusul yi te bañ a teqale benn ci yonente yi kon faqad ihtadaw gindeeku nañ maanaam faqad asaabul haqq wa in tawallaw bu ñu dëddoo nag bàyyi fi dëgg gi dem ci ak neen te ginnaaw boo xam ne fi am na lay leer wu dal seen kaw kon fa innama hum fi shiqaq li wóor mooy dañoo nekk ci ak shiqaq mooy dañoo nekk ci maanaam ak juyoo bu am seen biir waaye ñoom xam nañ ne maanaam gëmandoo mbooleem li yàlla wàcce woon ci ay yonent yi gëmandoo mbooleem lu yàlla wàcce woon ci ay téere loolu mooy tax sa imaan mën a wér dëgg-dëgg kon yéen ñi gëm yàlla yaa ma'shara al-mu'minina min jami'i ar-rusul wa jami'i al-kutub alladina awwalu man daxala fihim wa awla xaatimihim wa afdalihim Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saa boo xamee ne ahlul kitaab yi gëm nañ lu mel ne li ngeen gëm yéen jullit ñi mooy gëmandoo yonente yëpp gëmandoo téere yëpp te ki ci njëkk a dugg mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te womatuñ leen taw ñu womatul yàlla rek moom rek ñooñu kon faqad ihtadaw li siraatil mustaqim kon yoon wi nga xam ne moom la nit ki di ñaan ci julli waxtu wu ne muy ihdina siraatal mustaqim jaar nañ ci yoon woowu te yoon woowu buñ ko wàccit moo leen di eggale ci jannaatu na'iim kon amul fala sabila lahum ila al hidayati illa bi hadha al iman amuñu beneen yoon bu ñu mën a jaare pour gindee ko lu dul ci gëm googu waaye du mel ne ni ñu ko fooge ñoom naan kuunu huudan aw nasaara tahtadu comme ñun loolu la ñuy wax ñoom la ñuy impose dañuy wax toujours ñoom naan ñu nekk leen ay yahud wala ngeen ay nekk nasaraan kon da ngeen gindeeku ñoom dañoo foog ne al hidaya xaasa bi ma kaanu alay ak gindeeku daal li ñu nekk rek mooy ak gindeeku xam nañ ne al huda huwa al ilmu bil haqq wal amali bihi ak huda boo ko déggatee mooy xam dëgg ba noppi di ko jëfe safaana mooy dalaal mooy koo xam ne amut xam-xam wala sax wa dalaal an il amali ba'd al ilmi wala sax maanaam xam na ba noppi waaye daf ko jëfewul wa huwa shiqaq alladi kaanu alayhi loolu kon mooy shiqaq yi nga xam ne ci lañu nekk li nga xam ne wan nañ ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam al mushaq mooy koo xam dafa nekk ci ak shiq dafa nekk ci ak wet yàllaa ko yonente ña nga fee ci ab shiq ñoom tam ña nga nekk fee ci ab shiq maanaam kenn ku ne yaa ngi sa wetu bopp fa innama hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'u al-alim fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'u al-alim maanaam borom bi subhanahu wa taala dana la fegal ñooñi ci seenu ay du agsi ci yow seenu réer du agsi ci yow fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'u al-alim ndax moom yàlla mooy ki nga xam ne mooy sami' mooy itam alim te yooyu yëpp benn bu ci ne fiixa bi mu ñëwee fiixatul mubaalaxa la di wane ne maanaam déggu yàlla amul fu mu yem kadalika ilmul yàlla itam xam-xamu yàlla itam amul fu mu yem loolu am na ñuy wax ne ba ñu rey Ousmane radiyallahu anhu deret ja foofu yi la tuuru woon maanaam bañ koy rey deret ja foofu yi la tuuru woon loolu Naafi' ibnu Abi Nu'aym qaal ursila ila ba'd al-khulafa yenn ci xulafaa yi mas nañ leen a yónnee kaamilu maanaam Usmaan wa Affaan boobu pour ñu defar ko qaala Ziyaad fa qultu lahu inna an-naasa la yaquluuna inna mushafahu kaana fi hijri hiina qutila fa waqa'a ad-damu alaa fa sayakfikahum Allah bi ñu waxee loolu ku ñu wax Ziyaad laaj Naafi' ne ko damaa dégg ñu ne ba ñu rey Usmaan deret ji dafa tuur woon ci foofu tolloo fa fekk ci wala Usmaan ali Naafi' ne ko basurtu bi ayni bi dam ala haadihi al-aaya man gisal naa fa bopp deret ji ci kaw aaya boobu waaye nag li nga xam ne mubaalaxa yi ci topp nag naan maanaam moo far amaat alxuraan ja kooku moom maanaam la maanaam sallallahu alayhi wa sallam waaye wér na nag moom ci ne maanaam
bañ koy rey deret ji foofu la toppoon fa sayakfiikum Allahu was-samii'ul aliim. sibghat Allah wa man ahsanu min Allahi sibgha wa nahnu lahu aabiduun. su fekkee ne da ngaa bëgg a xam yow jullit bi sibghat Allah ci luñ ko atafe ci luñ ko nasafe kooku min baabil igra maanaam ilzamu sibghat Allah tappoo leen ak ñi leen yàlla moo ñaare mooy cuubug yàlla gi tappoo leen ak cuubug yàlla gi te mooy diineen te ngeen taxawe ko taxawe ga gën a mat ci jëfi zahiri ak jëfi baatini ak mbooleem pas-pas yi nga xam ne seen diine indi ne ko te ngeen koo bañ a def waxtu bi bàyyi ko ci waxtu bi waaye ci waxtu yëpp ngeen koy taxawe ba mu may na nekk nag di sibga nekk sifa min sifaatikum sa mbum mi boo ko dugaloon ci ak tuub su ci amul benn bu ci amee maanaam sigoon te nga génne war ko itam du jël lépp kon pour nga mën a dugg ci sibghat Allah googu mooy li nga xam ne xam nga ko jàng ci ay aqaid sahih ay wér ci l'islam ak yi nga xam ne al a'mal la al zahira wal batina te l'islam jàngale ko nga sax ci di ko taxawee nañ ko war a taxaw bu yàggee day mujj maanaam nekk comme sibgha ci yow comme mbum mi nga xam ne dañ ko cuub kenn mën a teqale diggante cuub gi ak mbum mi xanaa nga dagg ko te xocc ko wa illa su doo leen mën a teqale kon saa bu ngeen demee ba tuubug yàlla googu sax fab ci yéen loolu li muy waral mooy da ngeen di wommatul yàlla ci ay ndigalam tawan wa ixtiyaaran wa mahabbatan ci coobare te itam ngeen boole ci ak mahabba di bëgg ko bu baax a baax bu defee diine ji ne nekk tabia lakum mel ne cuub bu mat sëkk boobu ci yére bi nga xam ne te daa mujj cuub gi nekk ab tefa ci moom nga xam ne pour ñu xamal sax ba xam yére bi mas naa nekk yére bu weexam ne day jafe lool yére bu xonq bi rek la ñuy wax te fekk sax mën naa am ak weexu jaaroon na fi maanaam su ko defee texeeg addina ak àlaxira da ngeen koy daal di mën a am ndax diine moom dafay soññ nit ki ci makaarimul axlaaq maanaam jikko yi gën a tedd ci lay soññ ak jëf yi nga xam ne ñoo gën a rafet ak maalil umur loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci anamu ngi yéem al mutaqarrar fi lil uquli zakiya wa man ahsanu min allahi sibgha ana kan moo gën a rafet yàlla sibgha muy laa ahsan loolu amut loolu ab laaj lay tudd as-su'aalu al istifhaamul inkaari mooy laaj boo xam ne si yow mi koy laaj xam nga ne maanaam amul jawaab ana ku gën a rafet yàlla sibgha mooy laa ahada ahsana min allahi sibgha kenn gën a rafet yàlla sibgha mi ngi mel ne maanaam ndax yàlla su fekkoon ne guddi gi da koo bàyyi mu continué ila yawm al-qiyaama man ilaahun gayrullah yaatiikum bi laylin taskunuuna fiihi wala man ilaahun gayrullah yaatiikum bi diyaa ab laaj la boo xam ne fii maanaam istifhaamul inkaari lañ koy wax nga xam ne fii da ngay laaj waaye da nga bëgg a weddiwaat ne bu ma ko defoon itam du am keneen ku mën a indi bël te mbaa nga ko mën a indi ak leer loolu itam la ñuy wax fii wa man ahsana min allahi sibghatan mooy kenn koo xam ne gën ngaa rafet yàlla sabga amut loolu nag soo ko bëggee xam ñëwoon nga xool nga teqale diggante koo xam ne dañ ko cuubub l'islam ak koo xam ne dañ ko cuub bu dul cuubub l'islam su yàlla defoon nga gis jaam boo xam ne amana bi rabbihi gëm na boroomam ngëm yàlla gu wér a wér ba ngëm yàlla gi jàpp xolam ba commencé di jeexital ci ay jërëm mu commencé bis saa bu xëyee di gën a takkaayoo wépp melawu alquran tuuti muy melawu rafet jëpp jëf ju rafet mu di ko gën a di takkaayoo wépp jikko bu mat wépp melawu màgg di gën di taxal lii ci wépp melawu bon ak radila ak ayib nga xam ne aw melaw mooy bu dee wax day dëgg bu dee jëf day dëgg nekk ku mën a muñ nekk ku lewet nekk ku fegu nekk jàmbaar di rafetal ci ay waxam ak ci jëfam bëgg yàlla lool ci xolam ragal ko lool yaakaar ko lool nga xam ne xaalam mooy toujours ci muy jaamu daf koy ixlaas ñi nga xam ne ñoom la bokkal yàlla muy rafetal jëm ci ñoom kooku boo ko xiyaasee ak jaam li nga xam ne daa weddi boroomam bàyyi yàlla fële jublu ku dul yàlla ci maxluuqiin yi maanaam sa nag lamboo sifaat yi nga xam ne xabiixa la ci kufr ak shirk ak kadib weddi yàlla bokkaale yàlla fen ak wor ak rambaaj ak ñàkk fegu ak di ñaawal jëm ci mindéef ci ay waxam ak ci jëfam nga xam ne yàlla mi ko bind bu dee jaamu sax du ko sellal jaamam ñi mu bokkal yàlla du ihsaan jëme ci ñoom soo xoolee diggante ñaari jaam yooyu da nga gis al farqul azim baynahuma wa yatabayyanu laka annahu la ahsana sibghatan min sibghatillah kenn ku gën a rafet cuubug yàlla amul ndax yàlla maanaam cuubam gi bu fekkee ne nit ki dafa juddu kullu mawludin yuladu ala al-fitra ku juddu ku ne ci lislaam lañ la judd benn nag say bàyyi ñoo lay cuub gi rek cuub maanaam loo leen fekk ñu fas rek loola lañ lay cuub bu dee yahud la bu dee nasara fa abawaahu yahudaani aw yu nasaraani aw yu majjisaani waaye hadis bi nekkul ci aw yu maslimaani ndaxte al islaamu wal asl mooy cosaan maanaam duñu wax ne aw yu maslimaani loolu cosaan la maanaam loolu taxsirul xaal sibghatallah kon dañ koo nasab ci igra comme ni ngi mel ne fitratallahi allati fatara an-naasa alayha kooku itam dañ koo nasab ci igra maanaam mooy fitra bi nga xam ne yàlla moom la moo ñaare doomu aadama ne ngeen taqoo ak moom fitratallahi allati fatara an-naasa alayha teewul nag am na ci yenn ci borom xam yu wax ne maanaam
badal la ci millat Ibrahima ji nga xam ne si jàngoon nañ ko ci ginnaaw millat Ibrahima Hanifa badal la ci moom bu dee si boo yi moom mi nga xam ne si maanaam kilifa la lool ci naxu nee na masdar la moo xam ne si mu akkat masdar buy feddi la boo xam ne ñu ngi ko nasab ci amanna billah mi ngi mel ne waada Allah rod na ci xadis boo xam ne ibnu abi xaatim moo ko nettali ak ibnu mardawayhi ñu jële ko ci ibnu abbas mu ne anna nabiy allah sallallahu alayhi wa sallam qaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa wax ne inna bani israila qaalu ya rasul allah hal yasbigu rabbuk ndax sa borom dana cuube yonente bi ne leen ittaqullah ragal leen yàlla boromam woo ko maanaam maa ngi jum banu Israël ñoo laajoon loolu seen yonente ba muy Moussa ne leen ragal leen yàlla borom bi woo Moussa ne ko ñoom ba ñu ngi lay laaj hal yasbagu rabbu ndax sa borom dana cuub fa qul naam ana asbigu al alwan al ahmara wal abyada wal aswada wal alwana kullaha min sibghi man maay cuub couleur yi di ci xonq ci ñuul di ci weex couleur yëpp daal min sibghi ci la bàyyi ko suñu borom wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sibghat allahi wa man ahsanu min allahi sibgha boobu tuddal nañ ko aay boobu ci maanaam sababu nusul tuddal nañ ko aay boobu ci sababu nusul wa man ahsanu min allahi sibghatan wa nahnu lahu aabidun nun nag maanaam aabiduna lahu suñu wax ne aabiduna wa nahnu lahu aabiduna mooy ibaada gi ci yàlla rek lay jëm waaye du jëm ci keneen comme ni nga xam ne taqdimu almaamuli ala alaamil yufiidu alxasr loolu lañ def fii waxuñu woon nahnu aabiduna lahu waaye dañ ko def comme niñ def iyyaka na'budu ndax ibaadatu pour maanaam dafa aaje alxasr wa nahnu aabiduna lahu déedéet wa nahnu lahu aabidun nga xam ne moom rek la ñuy jaamuñu leneen maanaam kon wa nahnu lahu aabiduna dafay leeral sibga boobu suñu borom subhanahu wa taala wax ne sibgatallah te mooy nga taxawee ñaari asli yooyu mooy al ixlaas wal mutaabaa sellal ak topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ibada ismun jaamiun li kulli ma yuhibbuhu allah wa yardaahu min al aamali wal aqwali zahirati wal batina moo tur la woo xam ne dafa boole lépp lu yàlla bëgg te gërëm ko ci ay jëf ak wax yu feeñ ak yu nëbb te balaa mën a mel noonu nag nga xam ne yàlla da koy gërëm day fekk mu yoonal ko ci làmmiñu yonenteen ixlaas itam mooy jaam bi ci boppam li muy def mu jublu ci yàlla ci jëfam yëpp taqdim gi ci taqdim maamul bi loolu wax nañ ne ci ginnaaw léegi yufiidu alxaq wa nahnu lahu aabidun kadalika bi mu indee ismu faa'il bi nga xam ne daf ismu faa'il li ñuy déclaré ci luxal arabiyya mooy as-subut wal istimrar wal istiqrar day wane ne kon melo woowu jullit daf cee war a taxoo moom ba keroog muy génn àddina qul atuhaajjuunana fillahi wa huwa rabbuna wa rabbukum wa lana a'maluna wa lakum a'malukum wa nahnu lahu muxlisuun almuhaajjatu mooy lan mooy almujaadalatu bayna isnayni fa akthar ñaari nit yoo xam ne dafa am ci lu ñuy juyoo di ca xuloo wala sax lu gën a bëri ñaar nga xam ne toujours mi ngi muhaaja foo ko fekk mi ngi am ci masaayil yi nga xam ne xilaafiya la ci la mujaadala di am nga xam ne kenn ku ne ci ñaari xasmu yi dafay jubloo dimbale ay waxam jéem a yàq waxi ab xulóowaaneem kenn ku ne itam day góorgóorlu ci taxawal xujja ala dalik li ngay woote nga wutal ko aw rek waaye nag liñ sàkku ci muhaaja googu liñ sàkku ci lislaam mooy nga fexe ba def ko ci anam gi gën a rafet te mooy anam gi gën a rafet mooy fexe ba yow ki réer da ngay wax ak moom nga delloo ko ci dëgg gi ni ki noonu taxawal aw lay ci ki nga xam ne muaadis la leeral li nga xam ne mooy baax saa boo xamee ne gis nga muhaaja goo xam daa génn mbir yooyu mumaaraat loolu werante la tudd mu xaas ma la tudd ak xuloo la waaye laa xayra fiha te waaye itam la muy jur ci aw ay mooy gën a rëy kon ahlul kitaab bi ndegam dañoo defe ne ñoo gën a yelloo yàlla ci jullit ñi loolu xam nga mujarradu daawa rek la loolu wa daawi ma lam tuqimu alayha bayinatin abnaaha adiyaw loolu mujarradu daawi rek la dafa aaja burhaan ak dalil su fekkee ne yàlla mooy rabbul jamii moom ñëpp yéen du seen borom kese bàyyi du nun bu fekkoon ne yàlla sax daa nekk seen borom kese nun nekk suñu borom ngeen mën a wax waaye gannaaw yàlla ji ñun ñoo ko bokk fa ida kaana rabbul jamii waxida laysa rabban lakum dunana wa kullun minna wa minkum lahu amalu te kenn ku ne ci ñun yaa ngi say jëf yooyu def kon fastawaynaa nahnu wa iyyaakum bi dalik nun ak yéen ñoo tolloo ci loolu
ñoo bokk yàlla di suñu borom ñoo bokk ne kenn ku ne yaa ngi ci say jëf kon fa hada la yujibu an yakuna ahadul fariqayni awla billahi min ghayri gannaaw ñoo bokk benn borom suñu seen i jëf yéen a ngi moom nu ñu seen i jëf kooku loolu warut a nekk dalil buy wane ne kon yéen ñu gën a yelloo yàlla wala yéen ñu gën a yelloo yàlla kooku loolu dalil bu leer day moo ngi nii war beneen dalil boo xam ne moo gën a leer boobu li anna al iftiraq ma al ishtirak wala al tafriq ma al ishtirak fi shay min ghayri farqin mu'assir loolu daawa batila la saa boo xamee ne da ngaa bëgg a teqale ba noppi maanaa ñaar ñi bokk menn mbir nga bëgg a teqale masalan ñaar ñi bokk nday bàyyi nga ne kenn ki maanaa am nangam la masalan ci doot loolu la ala salahu kenn ki doonu ko te ñu bokk benn nday bokk benn bàyyi loolu mooy at tafriq bayna al ishtirak ñaar yoo xam ne ñoo bokk lépp nga bëgg a tafriq seen diggante te amul mu assir loolu daawa la maanaam loolu rawandike la bu ko defee day daa aaja nga indi dalil yow ci jëm bopp yow mi wax loolu daa aaja nga indi dalil maanaam kon ndekete tafsir balaa mën a am mi ngi amee ci ixlaasul amal kenn ku ne ni nga gën a sellale say jëf loolu ci la tafdil di am wa hadihi alxaala wasfu muminina waxdahum te xaala boobu moom jullit ñi képp ñoo ko melowoo waaye du ñeneen li anna al ixlaas huwa tariqu ila al xalaas ndax xam ne ixlaas moo yoon wi mën a jaar nit ci mu mën a mucc te loolu moo teqale diggante awliyaa urrahman wa awliyaa shaytan kon wala naa qul neel yow yonente bi atuxaajjuuna naa ndax da ngeen di muxaajja ak man fillah te moom rabbuna muy sunu borom wa rabbukum di seen borom wala naa ñeel ñu amaaruna suñu yëpp wala kum ñeel leen amaarukum seen yëpp wa naxnu te nun muxlisuuna lahu nun ñu ngi koy sellalal wa naxnu lahu muxlisuun ba tey nañoo xam te nañu wax ixlaas dafaalika du génn ku dul suñu borom subhanahu wa taala taqdimul maamul ala al aamil kooku yufidul xadr ba tey am taquluuna inna ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbaata kaanu huudan aw nasaara léegi yéen dafa mel ne ci li ngeen di wax faaw ñu laaj leen ngeen ko teg am taquluuna defe naa xas moom lay jàng bu dee war di jàng am yaquluun am taquluuna da ngaa jàkkaar la ñoom am taquluun lii moom beneen daawa la ba tey ñoom wa hadihi daawa uxra minhum wa muxaaja fi rasulillah zaamu annahum awla bi haulaai rusul wal almaskurina min almuslimin yonente yooyu jàlloon ñoom nee nañ ñoo ci gën a yedd jullit borom bi ne am taquluuna ndax da ngeen a bëgg a wax ne inna ibrahim wa ismail wa ishaq wa yaqub wal asbab da ngeen a bëgg a wax ne ñooñu kaanu nekkoon nañ huudan yahud yi ñooy wax loolu ay yahud lañu woon ñooñu nasaara yi di wax ne ñooñu ay nasaara lañu woon qul waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam a antum ndax yéen aalamu yéen a gën a xam amillah wala yàlla mi leen yebaloon wala ngeen di fexe ba gën koo xam yàlla mi leen yebaloon moo nekkee fii di xëcc naan maanaam ibrahima ak ishaq ñooñu ay yahud lañu woon nasaara yi dañ naan maanaam ibrahima ak ishaq ay nasaara lañu woon te yàlla mi leen yebaloon maanaam waxut loolu a antum aalamu amillah moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci beneen baram mu ne maa kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan ñaar yi lépp ci benn maa kaana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin kon du ab yahud du ab nasran waaye kay dafa nekkoon hanifan musliman wa maa kaana min al mushrikin te ñoom ñi ngi naan yahudiyan la ñeen naan nasrani la kon fa imma an yakunu hum sadiqin al alimin benn ñoom loolu moom la ñuy tuddee asabr wa taqsim benn nit ki nga laaj ko ñaari laaj yoo xam ne bu mu ci tontu rek day daal benn ñoom ñoo nekk nit di sadiqin ñoo wax dëgg al alimin aw yakunu allahu taala huwa sadiqul alim bi dalik wala yàlla ci boppam moo nekk sadiq moo nekk alim fa ahadul amrayni mutaayinu la maxaala benn ci ñaari mbir yi moom mutaayin la amul si saak faaw benn bee ci mataam benn bee mataam benn mënut am comme ñaari mënu jàpp ñu ngi mel ne suñu borom subhanahu wa taala li laajoon gaa yi yéebari ne leen am xuliqu min gayri shay'in am humul xaaliqun ñaari laaj yooyu fi ne laaj la yoo xam ne fii maanaam mooy imma annahum lam yuxlaqu min shay wa imma annahum xalaqu anfusahum wa imma anna gayrahum huwa alladi xalaqahum maa ngi leen di laaj benn yéen dañ leen a bind min gayri shay da ngeen jekkeeg rek am ngeen jekkeeg rek am xam nga loolu buñ xalaatee ñun ne buñ toog ku ci toog ci barab bu wéet boo xalaatee waaw man damaa jekki-jekki rek am loolu daa ngi gis ne mënta nekk ndax kayfa yujadul insaan bi duni mujib wala muy mawjud boo xam ne awjada nafsahu ko kenn ko xel nangu ko wa imma annahum wa imma anna gayrahum wa imma annahum xalaqu anfusahum wala sax ñoom ñoo bind seen bopp benn daal ñoom dañoo ñëw sudu batan xam nga su fekkoon ne tey jii damaa toog ni naan ko mas naa gis benn pale boo xam ne biir ga ma nga ànd ak ay busut pap yaa nga jekk bet gu ne may ba la ni ko mën a waaye nag loola daa jekk-jekk rek am na kenn mënu ko def
loolu xel mi gën a tuuti ci doomu aadama buy àggal rek nga xam ne loolu wér loolu mooy lu am suudu batal borom bi ne leen am xuliqu min ghayri shay ñoom dañoo defee dañoo am suudu batal dañuy jeg-jeg ne pour di rotum loolu xam nga xel nangu wala xalaqu anfusahum ñoo bind seen bopp loolu moom kenn ku ne boo xam boo raaju sa maa bind sama bopp rek da ngay daal di xam ne loolu wérul ndax yow maadum nit nekkoon na maadum kay fa yakunu lu maadum xaaliqan maadum nu muy nekk xaaliq loolu ma nekk kon benn dong moo nekk muta'ayyin mooy anna ghayrahum huwa alladhi khalaqahum te mooy yàlla keneen lañ bind mooy yàlla fii itam kadaalika loolu lañ fi wax maanaam Ibrahima ak Ismaïla Isaac yéen ñu ngi woote naan ay yow laak nasaara yéen ñooñu yebaluñu leen woon maanaam yéen ñu nekk ne yéen yoon ñooñu ci mbindee fi man mii maa leen yónni ci mbindee kon maa leen war a gën a xam ñooñu maanaam loolu dafay feeñ ci lu bëree bëri su fekkee ne masalan xëy na misaal yi kenn ku ne mën na ko indi sa bopp jëmm joo xam ne wut na ndaw yebal ko ci barab mu am lu mu fa war a wax barab boobu bañ demee ba ndaw la jógee fa fekk maanaam ñoom kuréel yooyu nga xam ne ca leen yebaloon dañoo nekkoon ñaari kuréel bee nag ci ñun lañ ko yebaloon kuréel bee nag ci ñun lañ ko yebaloon su boobaa kon dañuy delloowaat ci ki nga xam ne si maanaam moo yebaloon rasul boobu yi su ko defee lu mu ci wax rek moom la ñuy diglu waaye duñ diglu ñële maanaam ndax ñoom muta'assibuun lañ kon wa suuratul jawaabi mubham wa fi gaayatil wuduuhi wal bayaan fi mu doon daa mel ne suurab jawaab bi daa mel daa lëmu waaye nag daa leer lu mel ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim naan wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubin loolu ibham la aw léeg-léeg dañ koy jëfandikoo ci ifham waaw wa inna nun aw iyaakum wala yéen la ala hudan aw fi dalalin mubin xam nga bu ne wa inna nun la ala hudan wa aw iyaakum aw fi dalalin mubin loolu la ñu tuddee al-lafzu wa nasrul murakkab al-lafzu wa nasrul murakkab bi ñu ne wa inna ñu njëkk a tudd rek li nga xam ne si maanaam moo ci topp ci ñoom lañ njëkk a def ci lay dellu mooy la ala hudan yooyu liñ mujj a tudd mooy aw iyaakum liñ mujj a tudd yi dem dafa ci ñoom lay dellu maanaam loolu mubham la maanaam dañ ko ndam waaye fiiwul leer na mi ngi mel ne ki nga xam ne daa wax ne al-laylu anwar min nahaar waaye est-ce que guddi gi moo gën a leer wala bëccëg gi moo gën a leer kooku bàyyi ko noonu rek jërul ngay wut ay jawaab ba dara képp ku am xel xam na ko wala nga naan annaaru aharru amil ma waa ndax ndox moo gën a tàng wala sawara gën a tàng laaj yu mel noonu la wala shirku ahsanu ami tawxid loolu mooy laaj yu mel noonu kooku amul jawaab moo tax ndax dafa leer ba ëpp fi gaayatu wuduh wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min allah ana kan moo gën a tooñ mimman koo xam ne katama dafa nëbbu shahadatan seede soo xam ne indahu min ci moom waaye min allah Hasanul Basri nee na kaanu yaqra'uuna fi kitaabillah alladi ataahum inna ad-diina al-islam téere ba leen ñëwaloon dañ ci daan jàng ne diine mooy l'islam wa inna muhammadan rasulullah wa inna ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbata kaanu buraa min al-yahudiya wa nasraniya fa shahidu lillahi bi dalik ñoom jamono bañ ko daan jàng dañ daan seedal yàlla loolu wa aqarru ala anfusihim lillah fa katamu shahadat allah ci ñoom la bokkoon wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min allah man Hasanul Basri sabab boobu la ci indi kon fa hiya shahadatun indahum waaye nag mudaatun min allah la min alxalq fa yaqtadi al ihtimamu bi iqamatiha fa katamuha wa adharu ziddaha seede la soo xam ne si ñoom dëgg la seede si ci ba yàlla la bàyyi ko waaye nag mi ngi jëm ci doomu aadama yi ñoom lañ ko waroon a seedeel bu fekkee ne dañ laa digal ne la seede fii na nga ko seedeel doomu aadama yi da ngaa war a góorgóorlu ci taxawal seede soosu waaye nëbb gi nga koy nëbb di feeñal ab safaanam loolu da ngaa boole ñaar diggante katmul xaq wa adamu nutqi bihi nëbb dëgg ak ñàkk koo tudd ni ki noonu izhaarul baatil wa da'watu ilayhi ndax toujours bu fekkee ne man xam naa liy dëgg ba noppi wóodeewuma ci kon su boobaa day mel ne damaa boole ñaar mooy nëbb naa dëgg ñaareel bi itam day mel ne maa ngi woote ci li ma nekk ndax li nga waxul rek nit ñi maanaam dañ jàpp ne loolu kon mooy li yoon waaye da ngaa waroon a woote bañ xam ne kon li nga nëbboon maanaam du loo xam ne si lu wér la wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min allah wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun ayaa ngi noonu boo xam ne nañ ko bokk seetlu bu baax wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun yàlla nekkul ghafil de ci li ngeen di def amma ta'malun maa mawsul la boo demee ci alfaasul umumi ci naxwu ci usul alfaasul umumi maa ci la bokk wa ma tafaalu min xayrin fa inna allah bi alim lépp nga juddoo ba mi ngi ne lépp ma tafaalu min xayrin fa inna allah bi alim yawm alqiyama wa wajadu ma amilu xaadiran ma amilu xaadiran wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu allah wa ma tafaalu min xayrin yaalamuhu allah wa ma allahu bi gaafilin
maanaam maa jooju dafay jëf-jëfi la jëfi laysa xabaram dañ ci dugal li ci gën a bëri baax wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun comme mel ne alaysa allahu bi kaafin abda dégg nga wala maa hunna ummahatihim wala maa ngi juum kooku dañ ko jëfloo sax muy am xabar muy am baax waaye li gën a bëri léeg-léeg dafay ànd ak baax wa ma allahu bi ghafilin amma ta'malun maanaam kon yàlla seen jëf yi mi ngi koy takk lam nuy takkal yàlla nekk lu baax wala mu xiir nañu baax a baax ci lu baax ba nga xam ne ñuy takk lépp lu baax lay doon wa bi'sal jazaa'u jazaa'uhum wa bi'sati naaru maswan lizalimin kon day ak pay ci ñooñu du nekk pay goo xam ne si bu baax lay doon wa hadihi tariqatu alquran fi dhikri alilmi walqudra aqiba alayati almutadammina lil a'mal allati yujaza anha sun borom nag dee ko fetlu ci alquran waxtu ne buy jeexal dana tudd lu mel ne wàllu xam-xam ak kàttan su fekkee ne wax jam doon wax daf doon wax mbiri ay jëf yoo xam ne si yu ñu war a fay la maanaam su ko defee day boole diggante alwaadu ak waid diggante targhib ak tarhib waaye diwut loolu lépp bi ko suñu borom subhanahu wa taala waxee ba ga mu ne ba tey la mbaamoo fee mu baamuwaat ko rek tilka ummatun qad xalat maanaam loola aw xeet la woon woo xam ne jàll nañ umma waxoon naa la defe naa fiiri woon nañ ci ginnaaw nee woon nañ ne umma danañu ci loxol arab yi di dëgtal ay maani yu bëree bëri dégg nga umma danañ ko jëfandikoo ci rajul salih waaju baax ñu koy wax umma inna ibrahima kaana umma def na ko jëfandikoo ci jamaa mbooloo wa tara kulla ummatin jaasiya def na ko jëfandikoo itam maanaa ci qudwa ci royteef def na ko jëfandikoo ci qudwa def na ko jëfandikoo itam ci asaar ay jeexit wa inna wajadna abana ala def ko jëfandikoo ci milla inna wajadna abana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun def na ko jëfandikoo itam kadalika ci maanaam ab diir wa dakara baada umma def na ko jëfandikoo itam ci yaay yaa umma dégg nga bari na ay maanaa lool waaye umma bii ñu wax ni mooy mbooloo moom nga xam ne moo lañ tuddoon mooy ay yenente yu baax yu fi jaaroon te jàll ñooñu qad xalat jàll nañ laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum maanaam lahum a'maluhum wa lakum a'malukum ñoom seen i jëf ñoo ko moom yéen tam seen i jëf yéen a ko moom wala tusaluna amma kaanu ya'malun mooy lan walaysa yughni ankum intisabukum ilayhi min ghayri mutaba'atin minkum lahum askanu gi ngeen askanu ci ñu baax ñooñu ba noppi jéemu leen a topp ci jëf ju baax loolu day du leen jëriñ dara wala taxtaru bi mujarrad nisbati ilayhi bu leen waru ci fuñ ne ñi di ñooy waa kër nangam bu leen ci waru ci loolu de waa kër Isa ngi nii waa kër Moussa ngi nii te jéemu leen a topp ñooña waa kër Yonent sallallahu alayhi wasallam ngi nii te jéemu leen topp loolu bu leen ci waru de hatta takunu munqadina mislahum li awamirillah xanaa ngeen bokk di topp yàlla de xanaa mooy yonente yi ñoom dañ fay ñëw nekkuñu ne dañ fay ñëw di wax kenn naan ko kaay doon sama ab jaam wala ñu fi indi seen sariya yi bopp déedéet sariya yàlla lañ fi indi waxuñu kenn itam kaay doon sama ab jaam wala ya'murukum ma kaana li basarin an yu'tiyahu allahu alkitaba walhukma wannubuwa thumma yaqula linnas kunu ibadan li min dunillah loolu jarut walakin kunu rabbaniyin bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun wala bima kuntum tu'allimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun kon yonente yi ñoom dañ fee ñëwoon yoroon mission bu ñuy jàllale boo xam ne yàlla leen ko joxoon ndax la koy xamal bu fekkoon ne dañoo indi pouvoir bu rëy boo xam ne ku bokk ci seenu askan rek ñu mën laa buubaale yóbbaale ajana doonte defoo dara ci lu baax loolu kon mu neex ba ëpp di kon su boobaa sax al adlu da dul am te yàlla ku maandu la yàlla du tooñ kenn bi mujarrad intisabika ila usratin muayyanatin da ngaa defee ne takunu dalika asasan yubna alay intisab ci usra muayyana da nga defee ne loolu dafay nekk maanaam asas boo xam ne ci ngay tabax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa anzir ashirataka al aqrabina ba mu wàccee nu wax ya Fatima i'mali fa inni lan ughni anka min allahi shay'a ya bani Abdul Muttalib i'malu fa inni lan ughni ankum min allahi shay'a jëf leen man day mënuma leen a jëriñ sa seen borom dara loolu xadis bu wér la yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ko wax loolu moo tax ñu gis ay yeneen yoo xam ne ñu ngi bokk ci ulul azmi seeni doom di dem sawara yonent yàlla Nuux doomam wa kaana min al-kaafiriin innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru saalih gis ñaar ñoo xam ne ay yonent lañ kenn ki ci ulul azmi la bokk muy Luut ak Nuux seeni soxna nekkoon ñoo xam ne fii ci seen ron la nekkoon kaanataa taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanataahuma fa lam yughniyaa anhumaa min allahi shay'an qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin Ibrahima ngi noonu ana baayam waxfir li abi innahu kaana min ad-daalliin waxfir li abi yaa abati laa ta'budi shaytaan inna shaytaana mënu ci dara yonent yàlla yonent bi nga xam ne moom la moo gën a rëy pouvoir ci kaw suuf
ana Abu Talib ma nga xam ne bàyyi taxam la ana lu mu ko jàppale ci kaw suuf ay li mu ko jàppale ci kaw suuf ay li mu ko dimbale ci kaw suuf ak ni mu ko bëggee woon xubbu tabi'i dem ba nga xam ne si maanaam dugg naa moom ci benn cheikh bu am ba lu ma ñetti at ba mujj ñuy lekk ay xobi garab ngir na yonente salaatu bu ko kenn loo te kooku yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis bu wér ne moo gën a woyof sawara mbugal te mbugal moom nga xam ne moom la ñu wax ne moo gën a woyof mooy xal yoo xam ne mi ngi nekk ci ron tànk yi di baxal yur gi te moo gën a woyof mbugal ci sawara ana lam doon jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi li dox digganteem ak jaam bi mooy jaamu ko de yàlla li dox digganteem ak nit mooy jaamu ko ndax wala qad ji'tumuuna furaada buñ doon dem sax maanaa jamaat nu mën a wéttali konte waaye furaada mat naa bàyyi xel de furaada ñi ngi mel ne ku toog yéen ñëpp ngeen ca biti jàkka ja ma taxaw naan bismillah furaada kenn ku ne boo ñëwee fii li ma doon wax ak yow fii mu ne ñee xamuñ ci dara tey jii man kilifa laa waaw ànd naa ak ñoo xam ne fii ci sama ginnaaw la ñu nekk fu ma jëm Amérique dem naa ba ca port ba aéroport ngise ga may dugg ñu di ma laaj fay kayit ba xam mat na wala matul ndax dama bay dugg rek ñëpp taxaw déedéet damay dugg ñu xool sama kayit ba matul te bit lañ may wax bu ñi ma àndal doon soxnaa leen yi di su fekkee seen i kayit mat na dañuy dem ñoom moo tax dem bu ñu jàng ñu ne leen su borom subhanahu wa taala ci alquran dafa wax ne saari'u ila seet ko rek loolu ba la wax seet ko rek fukki nit bu ñu àndoon maanaam kenn nekk seenu sëriñ ñu jëm Amérique yii am ci ñoo xam ne fukki nit yëpp complété seen i kayit complété na kilifa ga ay kayit ko tubaab yi dañaa xam buñ dee xool moto dañuy jox la ko ñee jàll xamuñu la gaa parce que li ñoom même buñ la xamoon sax liñ fekk ak yow mooy maanaam say kayit na man moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi wax ci alquran ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum door a wax wa jannati aw bu ne saari'u ila jannati door a wax wa maghfiratin loolu mooy lan ma koy misaal démb dama ne mi ngi mel ne stade baa nga ne ñu ne daw leen dugg ci stade ba te fekk stade bi moom am nañu fa taxaw ñoo xam ne si lu ñu seet bee kon boo ne daw leen dugg ci sax bu ñuy def rek ñu lañ dem parce que benn kii da nga naan leen dem leen ngeen daji bee saari'u ila maghfiratin min rabbikum li ngeen daji bee am maghfira min rabbikum bu ko defee wa jannatin buñ dajee bee rek bu ñëwee dañuy bàyyi jàll xanaa xamoo ne kaar yi rek bis bu def suñu borom di jeex misaal dañu bàyyi ba kaar bi départ rek benn waaye bàyyi bañ dugg ci biir maanaam jam ñaa di waxaram mu soog commencé di dugg ndànk par kii la koy topp par siis la koy topp bismillah ana kayit bu ne maanaam da nga joxe kayit de wuy wane ne am nga droit pour dugg ci oto bi saa bu xoolee nga wan ko mu ñu bindi ca lañ ca war a bind da lay bàyyi du am soxla ci yow day jàll waaye da nga xam ne xool na maanaam muy wax na da raaxaloo foofu xam nga ginnaaw kaar yi addina yi la gën mën ta raaxaloo ah ajana nañ koy raaxaloo ajana nañ ko seeraat rek suñ xel yi ñu koy jëfloo maanaam dañuy teg fële si jël suñ xel yi ñu koy jëfloo parce que ajana mën nañ faa raaxaloo maanaam kii mënu faa raaxaloo parce que yàlla mboolem jumtukaay yi nga xam ne si nit ki mën na koo def def ajana yëpp jàngal na ko gis nga kii di woo buñ ko xoolee gis Europe lu ñuy wax safoor taxawal da nga tardé sax ay nit kon ñu taxaw ñu lijjanti ñu wàccal foofu feneen foo mën a amee nag bindee bu baax waaye ñun dañuy def noonu lañ koy toppatoo ci biiru addina gi sax noonu lañ ko jaarale waxuma laag nag malaayika yi nga xam ne ñoom laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun ñooñu laa ya'suuna allaha ma amaru wa yaf'aluuna ma yu'maruun moo tax borom ne qu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha an-naasu wal hijaara alayha malaa'ikatun ghilaazun shidaad laa ya'suuna allaha ma amaru wa yaf'aluuna ma yu'maruun fekk leen seen bopp sawara de ak seenu njaboot loolu kay overtise la inna anzarnaakum azaaban qariiban bala ñoo dem inna anzarnaakum azaaban qariiban ah bala ñoo dem fenn ñu overtise leen ba pare avion bi sax buy waaj a naaw kenn ko ne dañ lay wax nga taxaay bu baax qu anfusakum wa ahliikum naara seen njaboot gi fegal leen sawara yéen tam ni ngeen fegal seen bopp sawara daan ne nag lu tax mooy sawara moomu ay nit ñoo fay tàkk sawara ci boppam ay nit ñoo fay tàkk ñoom lañ koy xamle waquud bokkut ak wuquud mooy tàkk-tàkkale waquud mooy la fay tàkk ci luxal arabiya bokkut ak nga ne wudu mooy am jàpp wudu mooy la ñuy jàpp waquuduha an-naas lay tàkk ci biir ay nit la te nit ñooñu itam kenn xamuñu ko waliyaazu billaahi taala wala xijaara ci doy ah ne nag ay malaayika yoo xam ne gilaaz shidaad iftiaal njagge lañ ñoo xam ne si xamuñu la gaa
ñoom luñ xam ndigalul yàlla lañ xam yàlla ma leen fa teg ndigalam lañ xam moo tax yonente bi alayhi salaatu wa salaam ci kaw sax dégg boobu yàlla ci yàlla boole ñu naan ko waaye day taxaw malaayika yi ñoom tam taxaw xadis bu wér laa lay wax soo xamee ne dem na ba am ñu war a naan maanaam malaayika yi di leen daf puus ñuy delluwaat xanaa groupe la ñuy def bu ñuy ñëw ñu leen di puusaat ñuy dem sallallahu alayhi wa sallam ashaabi ashaabi ñi ci may ànd doo lañ bokk ñu ne ko ñii laa tadri ma ahdathu ba'dak xamoo luñ def sa ginnaaw yonente bi ne fa suxqan nañ ko am kon la nit kii def ba ëllëg yawmal qiyaama du am place foofee nga xam ne ajana te def ajana maanaam li nga xam ne saari'u ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin xam nga bu ñu naan gaaw leen njëkkante day mel ne loo xam ne boo demee boo gaaw rek du am place xam loolu moo ci nekkoon ci xaar njëkkante daa bu ne bu lañ koy def mooy loo xam ne waaye loo xam ne si maanaam wóor na ne boo duggee place da nga ko am bu baax a baax kooku xam nga da ngay dox na nga war a doxee rek ba àgg toog waaye saari'u ilaa maghfiratin min rabbikum loolu day wane ne affaire bi dafa am importance dafa am importance ga foofu mooy kër maanaam di mu kalaf dëgg ajana tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya mathalul jannati allati u'ida al-muttaqun fiha anhar yàlla moo xëy anhar karaafum ndox xamunoo ko jeexal mu ne anhar min ma'in ghayri asin wa anhar min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anhar min khamrin ladhatin lisharibin wa anhar min 'asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim boobu moo di am dëgg ko fii ku fa dugg maanaam dugg ko ci daal seen tegu boobu nga tànk rek bul mukk ci àddina nga jéem a naa ko ci yàlla fa man zuhziha anin naar wa udkhila al janna faqad faaz xam dañ laa faril sawara dugal àjjana kooku moo tax ni koo xam ne xamu ko baax àddina wi sax boo maytu rek kooku gannaaw mën a koo mucc ci sawara wi dafay def ndànk la yàlla wax ne mooy tax nga mën a mucc ci sawara àddina wala mooy jëf yu baax al amalu salih feneen lu sunu borom subhanahu wa taala wax wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuun bi akwaabin wa abaariq wa ka'sin min ma'iin laa yusaddacuuna anha wa laa yunzafuun wa faakihatin mimmaa yataxayyaruun wa laxmi tayrin mimmaa yashtahuun wa xuurun ciin ka amsaali lu'lu'i lmaknuun jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun laa yasmacuuna fiihaa lagwan walaa ta'siimaa illaa qiilan salaaman salaamaa wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin fii sidrin maxduud wa talcin manduud wa zillin mamduud wa maa'in maskuubin wa faakihatin kasiira laa maqtuucatin walaa mamnuuca wa furushin marfuuca innaa ansha'naahunna inshaa'an فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين عربا أترابا لأصحاب اليمين وأصحاب الشمال وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون فلا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما lépp ndeysaan loolu lépp xam nga ne noonu bu nu ko dugalee loolu bi rahmatillahi wa bi fadlihi waaye defuñu fii ci kaw suuf lu ko mat ajana yooyu fala yanzuruun li mu wax ci alquran ne fi jannatin aaliya laa tasma'u wala laa tasma'u fiha laagiya fiha aynun jaariya fiha sururun marfu'a wa akwaabun mawdu'a
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة لا لأن الله برهة يبنيك ترى في رفع الرنيو في تقوصوص دارك تصورة كده طيب وأتوا به متشابها نحن نفقصها بل جوغي أو نعم دغنا نيدا بنا دي موي لا جوخون ديم كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون كون ab julit bu dee jàng alquran day settantal maani alquran day xam ne fii nii lu mu fi am lu mu rëy rëy du dara boo ko comparé ak la nga war a am alaxira fa ma mataawu alxayaati dunia fi alaxirati illa qalil fa ma mataawu alxayaati dunia fi alaxirati illa qalil ya ayuha nnaas inna wa'da allahi xaq fala taxurrannakum alxayaatu dunia wala yaxurrannakum billahi algarur inna alcheytaana lakum aduw fattaxiduhu aduwa إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب الصعيد الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير kon aw nit ki di góorgóorlu ci ak ngëm yàlla di ko dëgëral te dara mën ta dëgëral ngëm yàlla lu ci gën a raw alquranul karim yi ndax kii moom du waxi Moussa du waxi Demba du waxi Samba kii wax yàlla la ngay fekk ci waxi Moussa maa ngay fekk ci waxi Demba sax ci ay maanaam taraatib yoo xam da nga naan nii la jubee woon kooku dafa fekk ci moom kii kitaabun fussilat min ladun hakimin xabir min ladun hakimin xabir fussilat أحكمت آياته ثم فصلت كتاب أحكمت آياته ثم فصلت في آيات بينات في آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم يقشعرار تسمى بيجان القرآن يقشعرار قوة نودل كفن يرمي دنا يقولوا يلا دي واحد تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ويلون ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده يلا بقول فوق يهدي به من يشاء من عباده ومن يضلل الله فما له من هاد ما يضلل الله فما له من هاد kon ab jullit day góorgóorlu kéem tolluwaay kàttanam ndegam xam ne fii mu ne nun li nu am dafa rëy alquranul karim wax yàlla suñu kanam ana lu gën a rëy loolu foofu it wax ma kat wax yàlla suñu kanam nga góorgóorlu nag lu bon bon nga cee xam nga cee xam aslëf parce que alquran kenn du xam lépp waaye nga cee xam aslëf di ci jéem a góorgóorlu di ci nandi sa bopp day mujj nga gëm yàlla xamoo ne saxaaba yi li taxoon ñu bëgg a dee du leen lu dul maanaam alquran bi dafa mujj mel ne affaire bi li ko tudd maanaam xayaal mais waaqi la waaqi da nga daan gis soxna yi faat ko ci gént am na benn saxaaba boo xam ne daa gént doomam ñu rey ko ci même bis bi mu gént doom ji nekk ci barab bu rafet doom ji ne ko maanaam fii la ma yàlla indi muy àjjana waaye bàyyi góorgóorlu fekk si ma waay góorgóorlu fekk si ma te su bëgg rek la gàddu jël yàlla def sa guerre boobu yàlla dimbali ko mu xaar nag rek ñu mel ne masalan nit koo xam ne ci portable yi bu yàlla defee bu yàlla defee portable yi bu yàlla defee ba nga xam ne bi maanaam boo ci wax ni da ngay gis jëmuñu mu jokkoo ak yow Amérique nekk ci maanaam gën jaarale ci fan jokkoo ak yow nga di ko seen ci biir fan foofu ak nañu sër wi affaire mu naan la defal bal ci ok rek de dégg nga da nga góorgóorlu baax a baax yii waaw maanaam kon yooyu noonu lenn looy waxtaan bi sax lépp te loolu la lay nekk te lépp lay nekk ndax alquran ji buñ ko dee jàngal nit ki maanaam xool alquran xoolal ni nga doon jàng léegi ni mu dawee yaram maanaam ni mu dawee yaram ndax li mu dawee yaram mooy nun dañoo defalul yàlla lu day ne munuy terale loolu ay xuuru iin yoo xam ne lam yatmithunna insun qablahum wala jaan ka annahunna al-yaqut wal marjaan daan ne nag hal jazaa'u al-ihsaan illa al-ihsaan mais la nun dañ koo defal loo xam ne ihsaan la mu ne hal jazaa'u al-ihsaan illa al-ihsaan wa min duunihimaa jannatan mudhaammataan fiihimaa aynaan tajriyaan fiihimaa aynaan nadaaxataan foofu dañu ko dugg maanaam dugg fenn foofu fii ku dugg fenn feneen fooy dugg nag yaa moom ay la ni ñaan mooy yàlla duggal ñu fële ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا